Ahmed Aïdara le grand maire et l'éminent de Guédiawaye par force et sans forcer ñu ngi lay dalal di la ziar Alaaji na nga def. maa ngi lay fay bu baax a baax. monsieur le maire ça va. sama jumeau bi dama ko fekk kii di wax ma bañ a yàq kii mais dama koy nuyu. maa ngi lay ziar bu baax. Mansour ma dem waaw ajee doxal. il faut que je le salue. tradition de plus de 10 ans. bu ñuy joxante loxo chaque jour. aywa d'accord. waaw fu ñu gisante mosuma fàttali fu ñu gisante da joxante wuñ loxo. mooy yoon sax waaw. moo tax dama ko bëggoon def mais. le jeune frère là moo. mooy yoon. Nami et frère. fekk na muy non non non. désolé pas mon administré non ñun ñëpp moo toon administré ma ne ko déedéet ñun ñëpp ay administré lañ 400 000 yëpp na ngeen def nag le grand journaliste Ibrahima ñu ngi ziar El Hadj Ibrahima dama laa gëj a gis sax maa ngi nii xawoon na tawat tuuti rek mais sax mais nag xëy mi aussi dafa xaw a métti de yaas dafa ko ñaan daa daan woon lan la Coupe d'Afrique doon tappale. non dara jotu ko. je ne réponds jamais à la provocation. waaw voilà très bien non bu ko. Ibrahima bu ko tontu quoi. elle me cherche elle me trouve. non maanaam elle veut t'inquiéter de. magum jëm vers l'école bi sëñ waaw kilifa bu toll Ibrahima nga ko day daw jàng. moo daax a tappale ñëpp. yow xanaa léegi la rek et puis moom temps yi dafa xaw a stable sax de. ah. temps yi dafa régulière quoi yaas. waaw ça va. daa am message dafa jot message moo tax. ma jot kan moo jot message ban message. du la. message gi ñëpp a ko jot. message gi ñëpp a ko jot. na ma ko jotee noonu nga ko jotee noonu la ko keneen nit jotee. message la. non nañu fexe rek ba message gi nañ ko respecté. non waxuma tardé. voilà merci. pour ay 6h25 bi. waxuma 6h25 bi de. 6h keng bool keng. oui dafa am benn booy quoi. non bu bind ci benn groupe ne. waaw li ngeen di tardé dafa bari wax na dëgg. waaw. voilà lii doo. voilà ci groupe bi mooy booy bi bind ne gars yi dañu mën a tardé. ah bon. waaw mais Birahim na ci jël ay matukaay dëgg la gisoo yàq say heure bi mu ñëw. man de xanaa boolewuma ci moom xanaa. non yow. daa maas noonu gi da ko dugal ci noonu da ko tëmbal ci groupe bi rek ne partagé leen. ah bon. waaw benn booy rek ci groupe bi. message bi lu mu wax sax Alaaji. non dafa ne désormais et puis ku tardé te. nee na il faut que yot bi dal sa kaw. déedéet. maanaam léegi le président du groupe de bëgguma tudd turam quoi. mais bañ gën a indil ko ay jafe-jafe. mais yéen ñaar bokkoo leen ci. ci lañ lu la bokk ci. non parce que yéen ubbi woo leen. waaw yéen ubbi woo leen matinal ñun ñi maanaam yow boo tardé man su ma taxawee doo yéeg. dinañ leen def débat. man su ma kon tey waru mu non mais ça se comprend yow yaa ngi. ba may xoolal Alaaji li ma ci gën a neex mooy xale bu ndaw la. ah bon. xoolal ci biir kër gi rek li gën a nekk ku tardé doo dugg classe. xale boobu du xool li sabab tardé. vraiment ay kilifa ak ñëpp a ngi ci biir groupe ba ay directeur mu ne leen bàyyi leen tardé bi. dee leen commencé 25 parce que la concurrence la lii ak lii mais bu amatee yat wi dana dal ci kaw gaay yi. ah bon. xale bu ndaw yow nekkoo fi dara. bi nga ñëwee sax yàggul. moo tax si sa bopp. loolu doy na waar de. loolu doy na waar de Alaaji. xoolal kër gi rek ñi fi gën a nekk xale rek jëlal ñaari ñi fi gën a nekk xale rek. loolu ñimee la de. mais nag dafa wax nit ñi dëgg de foofu. kàddu yooyu diis na de. tardé aussi baaxul. sa waay tey daanaka 5 heures la dugg si kër gi. comprendre yow. man heure bi may ñëw laa ñëw. man de mën a gisee damaa. man 6h25 nañ tase ci buntu. Alaaji tey ñëpp. man tey 6h20 man heure boobu laay ñëw toog. 6h25 daf may fekk fii. man li nga xam ne damay fajaru di jiitu gars yi ma jiitu. tey ñëpp a teel a ñëw laa la wax. alay ñëw. génn waatal groupe bi nga xool tàng nag. del yónnee genre message yooyu waaye ñun bëgg nañ loolu. xale bi mag la. rek ñuy roof doole. xale bi tax gars yi soppi seen heure moom. c'est que xale la ci âge. xale bu bijaaw la. suuxug magane ci moom xale bu bijaaw la. ñëpp a teel a ñëw tey. le grand maire ma mbay. naka bijaaw na boos. naka monsieur le maire sant yàlla bu baax. service ouest. ouest waaw. vous êtes conseil municipal non. bien sûr. déjà installé wala. ah déjà installé. non ma mbay ñeme moo maa wax ne doo adjoint maire. doo mais Birahim. ma mbay ndekete. ndekete boo ko ci adjoint maire. non man nee nañ ma. non yow. waaw sa bopp daa sacrifié. waaw sacrifié nañu ma. waaw sacrifié nañ la kay maam. duñ ma sacrifié. non moom sacrifié nañ. non non je crois pas.
kooku man peut-être man maa déedéet non parce que man maa bëgg. ma ne tung ne du teew nii naka jekk ba ma gisulee sa page Facebook gisuma nga takk bande bi ci laa xam ne gars yi war rek buñ nee ma demal demuma c'est parce que kon ci man la. kan lañ wax demal nga demoo. man waaw wax nañ la. non yow sa carte membre gëm sa bopp jaay ko. aw ma carte membre gëm sa bopp. liste gëm sa bopp la ñu demee. nan maar la tuddati. Aline Maar. non Aline Maar yaa ngi numéro. waaw yónnee ma ko message. foog loo koy wax. dinaa woo président gëm sa bopp. ndax lan. yéen a moom nit ñi sama rakk ji war nañ koo mën a kalbaane. nee naa la man maa bëggul nekk. ak li mu liggéey ak li mu pome. li mu campagne déguisé li mu campagne déguisé lépp. Mambay nga xam ne daanaka damaa jug rek mu jóg. de Mambay campagne wul déguisé de. fan nga la def campagne déguisé. man 2 semaines la campagne. campagne déguisé moo tee Babacar Diagne yóbbu ko. fu mu yéen a ngi fi doon wax keroog ba waa correct ne dañ may yónnee plainte. yéen a ngi commencé waxaat. noppi naa ko. nekk ci liste yi làqatu ne pat. toog di campagneel waa gëm sa bopp ñin ñi ne faa nga ñu dàq. waaw soo dañu lay la. dinañ may plainte. may sa avocat yaa sama avocat. waaw kon am naa avocat. Mambay. ndeke coow li muy bëree li may taxaw fii yëpp naan fàng rek. ba waa Sénégal dàq ma. ndeke ma nga làqatu ca biir liste yi. nekk 6e position xaw ma 7e. Faat laay bu ko waa Koweït toppee man maay doon avocat am. comme nee nañu sa Faat laay tam ndeke même ca liste yi. Faat laay Mambay ca liste yi. gaa yi ne pat Louisa Diandi. bi ma ko gisee damaa tiit sax gore. mais ndekete kër gi y avait presque ay 4 conseillers municipaux. yàlla ëpp est-ce que du 5 sax. yàlla ëpp fit de. man daal lañ ci singli dàq ma. yaa fi nekk tête de liste. bindal yaa fi nekk tête de liste. teg ko fi fajar ne ma allez vous en. ne la lan allez vous en. Maodo Mouhamed Ndiaye nee na daa ñëw ndekete kontam dara new ci biraay mu ne nii ak carte gabam bi xoolal cas dugal code bi ne nii ndekete même découvert am sax laa lay wax nii. ñu lekk na ko ne nii nee na banque bi carte bi. carte bi nekk allez vous en ko allez vous en. dese wax bi daal. mais Alaaji journaliste la laaj de Ahmed Aïdara. oui. maire Guédiawaye moom kañ lañ koy installé. waaw jeudi ban heure. 9h. 9h ah. waaw ña ca mën a dem ñëpp dem leen. waaw passation de service bi nag vendredi la. passation de service bi vendredi. waaw. d'accord. 16h. incha allah. waaw Ahmed Aïdara ba lay tête de liste Yewwi Guédiawaye Ahmed boobu laa wax. waaw moog Aliou Sall. d'accord waaw le grand maire. d'accord. mais xanaa da nga may copte wala comme conseil. non yow allez vous en lañ lay wax. Ahmed. kooku da nga koy wax Ahmed ma ca Guédiawaye. mais xam mais nga foofu jaar ko ci seex bi rek. parce que ñu bëri dañoo maire yi. est-ce que xam nga ne. code électoral bi may na maire bu ci nekk. nga copte ñetti conseillers. yoo xam ne dañuy ñëw bokk conseil municipal. mais du ñu voter quand même. du ñu voter budget du ñu def dara. mais dañuy ñëw pour enrichir débat yi pour dimbali la ci yenn questions yu techniques yeeg yooyu pour dimbali conseil municipal mën a jaar yoon. loolu article 271 de code électoral. il est non dama koy dimbalee maire yi rek pour ñu xam ko pour. ñu mën ci gën a mën a liggéey. donc pour l'intérêt bien sûr. L 271 code électoral. waaw kooku moom xam naa ni. Ahmed maire Guédiawaye ngi lay dëgg. mi ngi defal cours kii daal Ahmed Aïdara bu maire Guédiawaye. très bien moom lay defal cours yi l'autre Ahmed Guèye la. léegi Ahmed boobu dëkk na le journaliste. waaw voilà Ahmed boobu. demal te boo sàgganee mu ne la allez vous en. wuyu ma mais Alaaji. sànq li ñu doon wax ci affaire enseignant yi. waaw moom la foofu naan nañ leen arrêté grève bi dugg na fi gën a xam nga arrêté grève moom jàmm am loolu la ñëpp di ñaan. foofu. mais dafa am benn injustice sociale boo xam ni. yenn saa yi sax nag mu nekk injustice politique. parce que man ay jabaru diplomate Alaaji. waaw yoo xam ne dañ naan leen yéen seeni borom kër ay diplomate lañ yéen bu weer wi dee. di ngeen laal téeméeri junni yéen ñooñu ku ne. seen njëgu cuuraay. seen njëgu cuuraay. ak yooyu ngeen di def ci seen. waaw 500 000 francs ñu ne dañ leen koy jox chaque weer wu dee. mais soo yow ban mérite nga am par rapport ak enseignant bi Birahim mi nga xam ne yow moo jàngal sa borom kër googu ba tax tey ngay laal yow téeméeri junni yooyu. aucun mérite à part être rek l'épouse d'un diplomate. Macky ne yow dina la fay. déggoo ma ne. ñu ñëw ci magistrat yi
dans l'administration ñi nga xam ne dañ leen di defal yenn ci ay faveur lañ ko mën a tuddee nag bu ñu xëy dëgg te yàlla rek tax yow déggoo ñu ne gàdd nañu tant d'hectares di ko jox ay jàngale waaye nañ waxante dëgg nag xam nga ab magistrat boo jël 7 hectares nga ne yaa ngi leen koy may mais pour lan magistrat yoo xam ne en temps normal bu jaaree yoon yow président de la République am na ci ñoo xam ne ñoo la ëpp salaire avant dévaluation bi di am Abdou Diouf nee na président de la République 400 et quelques mille la doon fayee ko affaire yi yokk di yokk magistrat yi ñaata la ñuy fayee ko terrain yooyu nga leen jox mais sa waay jàngalekat yi nekk fi mais ñenn ñi amour moom mooy tax sax ñu dugg ci wàllum enseignement mais am na ñoo xam ne boo leen ci xoolee sax déggoo ñu naan jàngalekat yi bu ñuy joxee suukar ndekki dañuy compter ñetti bekk waaw compter ko ba 30 jours yi mat du question nay de mais situation mais nañ waxante dëgg nag non c'est vrai yaa xëy ma laa loo signé ak ñoom depuis 2014 ba léegi mu leer na leen ni lii engagement yi doo ko def loo koy signé ñoom mosuñu toog ne la lii da nga koy def mais dañ naan que l'État wala le gouvernement respecte les accords signés en 2014 ba léegi ñu xam dëgg presque 8 ans après les accords ñu topp ci ginnaaw di daw ba tey te yow ci diggante 8 ans yooyu amul loo fi defaralul ñeneen ñi nga xam ni ñi ngi nekk ci administration bi comme ñoom ba pare ñu gën a méritant ñooñu fop ay député ministre yoo xamante ni nekkuñ fi lu tàccoog nelaw dañu waxante dëgg nag sabay député seen xaaral ma dem waaye yow xoolal wax nañ leen ne leen d'accord dem leen jàngi 69 milliards li yëg lii buñ sañoon grève bi yëpp jeex mais grève bi tamit li koy jeexal nag mooy dindi fi injustice nag ku ma am ndey ku ma amul ndey soit ñun kat duñ ay jàngalekat kat mais dañu am nañ mbokki jàngalekat te jàngalekat yi ñooñu jàngal nañu waxante dëgg man day maa ngi seen côté tribune yéene kaay ñëw ak ñun ci Macky fi mu nekk nii daanaka géej mbàmbu laa na ko wër ma ngi nii un océan de problème Macky njàng meeg njàngale mi wala wér-gu-yaram gi politique am bi poste premier ministre am boo bëggee dégg dëgg foo laal guddiñ toll nii day mitti dégg nga loolu maalaw de gisul raay bi ba léegi Omar Gueye notre ami le grand Omar Gueye yaa su looy ree ministre oui Omar ñëwul tamit ci installation bi yow tamit nag ma mbay te nga dend ak moom doo ko woo mu ñëw. ñëwul de. moo tax journal bi ne ko waaye Omar fair play waaye. ñëwul ay conseil daa gëmagul kii bi gëmagul ñëwul ay conseil ñëwul. ah non waaye déedéet waaye. gëmagul ñàkk gi moom. oui te ngeen da ngeen a bëgg sàngal kam. daa dugg réew mi quotidien ñëw ak ñun ci Fatou Sow Sarr. parité bi dañ ko war a respecté. le maire est élu au suffrage universel direct. yenn préfet d'accord nañ ne à partir du premier adjoint foofu la parité bi war a commencé bu dee premier adjoint bi góor la deuxième bi jigéen la war a ne ainsi de suite bu dee première adjointe bi jigéen la deuxième bi góor la ainsi de suite mais am na ñoo xam ne dañoo bafoué parité bi tegee ko ne mais loolu nag c'est la faute à qui au commandement territorial il faut répondre la classe ah yow sont les préfets ñoom ñoo war a wax gars yi ne leen par force il faut respecter la parité la réalité du terrain am na wala nekk ci opposition bi di wax rek xëy benn jour rek ñu ne léegi kaay yaay maire wala yaay président de la république le soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ci ay milliards revendication enseignants yi moom la gars yi teg ci kaw waaw mais waa G7 nag jàpp nañ ne loolu daal neexul ba neexul mais xumbul bariwul de direct news ñëw ak ñun ci gis nga gouvernement bi di ñëw ñi ñuy tëbal bari Abdoulaye Diouf Sarr moom waxam yi mu doon wax ci wàllum yoof géeg ñoomin seen moo tax Barthélémy Dias door ko ay door yu miti 99 000 fois ñaata door yu mit 80 un écart alaaji presque de 100 000 fois Macky ne garaawul même s'il perd la capitale garaaw mais man qu'il me gère Yoff le jeune là le xale gosse moo ko gagné Seydina Issa Laye mi ngi nii les 3 communes gis nga ko lébu de Dakar ont sanctionné la politique ethniciste de Diouf Sarr mooy Ngor Yoff ak Ouakam Omar Gueye moom dañ koo laminé ca Sangalkam opposition bi nag boo bëggee dégg-dëgg s'unir ou périr da ngeen di ànd ngeen dem wa ilaa ngeen dee yéen d'ailleurs li ngeen jot a am akas néew sax booloo bi ngeen jot a am akas néew taxul ñu am foo xam ne yéen opposition bi dañ leen faa wuli dóor leen ba ngeen ne wulee njaay
kon boo leen dofloo nag ba député yi di ñëw ngeen naan ay kii Samba Kodo Ndiaye ginaar rek nenam. yàqu Macky da leen di jekkali waaw kay Macky da leen di jekkali libération yéen kaay ñëw ñun ci xoola passeport diplomatique gaa laay. gérante wu salon de coiffure bii passeport diplo la yor fraude la diplo fraude la. waaw. am ak néew taxul ñu am foo xam ne yéen opposition bi dañ leen faa wuli dóor leen ba ngeen ne wulee njaay kon boo leen dofloo nag ba député yi di ñëw ngeen naan ay kii Samba Kodo Ndiaye ginaar rek nenam. yàqu Macky da leen di jekkali waaw kay Macky da leen di jekkali libération yéen kaay ñëw ñun ci xoola passeport diplomatique gaa laay. gérante wu salon de coiffure bii passeport diplo la yor fraude la diplo fraude la. waaw. obtenu en 24 heures ci benn bis Mariama lu ma ngi nii takk der yee ko jàpp mu takkal Amadou Kébé gis nga ko mandat dara ba. waaw Amadou Kébé moom gisaguñ ko ba léegi. Bamba Fall nii dana dem ca Macky waa wala déet da si the question yaakaaruma ko nag yooyu moom la Bamba rek dama ko xam laas yéene kaay ñëw gi ci gis nga wàllu njàng meeg njàngale bi alaaji saay buñ xëyee école bii gën di suux Abdoulaye Seydou Sow bandiraabe Seydou nee na gars yi dañ koy tuumaal yu ne mais yàlla attan nan la mais soo ko dañ koy tuumaal rek naan di ko tuumaal ay tuuma yoo xam ne tegul fenn ci wàllu xaalis bu dugg na fi gën a fi nee na mais yow nga xaar ba demi-finale jot waaw. nga ne mes ñëw toog joueurs yi gagné nga tàllal loxo na jox leen ma ñi mbokkal la de ñi bokk ci Macky dégg xëy na dañoo nekkoon ci campagne comme moom. compétition yi daal méngoo campagne bi nag. en tout cas daal mi ngi nii. am na ci ay sénégalais yoo xam ne nee na dem nañu laa lay wax nii ba. wuti ay sëriñ ngir. Sénégal perte Abdoulaye moom moo ko wax de. Saalum a ngi nii sous haute tension mais installation Bengelloune bi lan moo tax ñu reporté ko bu ñëw sëriñ boobu bi am na lan moo tax gars yi gis nga boo nekkee pouvoir même bu dee opposition bu ñu la gañee sax bu la neexee nga kalaame mais boo nekkee pouvoir yaa xeeti ma la ak tes moyens ñu gañe la waaye ñoom bi tey nañ dem toog waaye nañ bàyyi bruit bi non fair play waaye nañ bàyyi bruit bi waaye di mel ni doomu nday kase sikkinu naanaa nañ bàyyi bruit bi waaye li nit ñi xamul le recours n'est pas suspensif c'est-à-dire que ñoom dañoo def recours mais il n'empêche que les choses doivent fonctionner dañ ko mën a installer poste premier ministre bi waaw alaaj waaw xam nga constitution bi sax waxul Macky Sall ne ko date bi nga ko homologué bi nga waxee ne dañ ko changé dugg na fi gën a bi dafa am benn deadline par exemple ne jour bi nga ko waxee signé le décret ak keroog bi nga koy nommé warul passé 72 heures 2 mois 1 an graaw yow yaay libre mais nag dossier yi nga xam ne dañoo war a taxaw duñ puus duñ paas dund gu seer non dund gu seer gi la nag yëg na li ne ci réew mi ci dund ak a koo yëg moo tax am na ci ay ministre yoo xam ne ministre bojo la leen tuddee de fin de mission de ministre am na ay DG yoo xam ne dañuy tëj am na ay ministre bojo yoo xam ne ña ngay tàggoo c'est normal après les élections moom yet wa dal rek ministre bu ñàkk delloo ma sama yëf directeur bu ñàkk c'est que duñu ay tubaab nag directeur bu ci ñàkk da ngaa war a gaaw bàyyi balaa ñu laa dàq yet wa di la fa fekk surtout que dañay ñëw ñun ci xool ko lajj nañ ba pare non seulement dañoo lajj mais ci kaw miir la ñu taxaw koñ bu amul génn impasse négociation yi démb nguur gaa ngi nii sous pression grève enseignant yi dund gi seer mais journal bi nee na alaaj pecc ak sabaru gi ñu nekkoon ci kaan beeg yooyu grâce la gars yi doon may Macky mu noos tuuti voilà non jeex na c'est fini mu ngi nii retour sur terre on n'avait plus la tête sur les épaules di lëf-lëfi di naaw ak mel nii ku yàlla gane si waaw di tëb di dal di caddi gis nga ko retour sur terre après le feu de la CAN alaaji ci bisimilah jëlal relais bi Abdoul Mbaye ngi nii annonce denrée yi ñoom ñëpp nekkoon nañ premier ministre c'est que na ci tuusi moo yomb dem naa de Antoine Diome nee na wuy ma télé bi nga féete woon wax jee critique yooyu opposition bi waa Guédiawaye nee nañ la demal toog ci place u gars yi waaw loolu la ma wax mais yàlla garaaw bu ma demee naa ko wax Ahmed Aïdara bu Guédiawaye dégg nañ ko Ahmed Aïdara de la Sen TV vous dit
à demain. À demain, Inch'Allah. El Hadji Ahmed Aïdara bu Sen TV. Merci beaucoup. di ngeen am revue de presse am si kanam certainement après le développement journalu xibaaru suba si dañ siy jàll sa ànd seeg léegi Birahim Ndiaye Touré Hadj Mansour ak Mbaye Ndiaye merci. xibaar yi tey nee nañu ci altine ji incha allah juróom-ñaari soldaar yi ñu tegoon loxo waa MFDC def loole des na leen jébbal ay kilifa yu nekk ci CEDEAO foofee ca Gambie alhamdulilah muy xibaar bu neex lool lu mooy loolu itam dinañu wax ci ñooñee nga xam dañu leen a boomoon foofee ci diwaanu Casamance ci àllu ba fa Bayot ba journaliste bi doon René Capé Bassène tey jii lay daal di doorati li nga xam ne moo di grève de la faim ba nee na ti fàttaliku leen ni nag dafay sàkku ñu ubbi dossier bi lu toll ci fukki nit ak ñeent la ñu rayoon foo fële ci diwaanu Casamance ca àll ba te fa ñuy daggee garab yi lu mooy loolu itam dinañu wax ci saxal gi ñuy saxal muy installation wu maire yu bees yi ci ay dëkk yu wuute ci Sénégal Dakar Plateau ñoom dañu respecté li nga xam moo di parité bi ci Pikine Nord nag juróom-ñeenti conseillers yi nga xam dañu bokk ci République des valeurs ñoom dañu boycotté cérémonie d'installation bu maire ba foofee sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup yéen kaay yi la ñu koy ndax keppeek El Hadji Ahmed Aïdara Faram Fàcce gi ak Mambay sama kii la rek laa wax kenn la ñuy déglu ci mbir mi. xam mooy kan mooy Bougane Gueye Dany. dana ci wax amul kenn ku ci war a wax. dinañ am réaction ci kan xam naa ci journalu 12h bi incha allah alors moom Mbaye Ndiaye sa xalaat très rapidement ci s'il te plaît ah. voilà yaa ngi wax loolu rek Mamadou Fofana dafa kontaan fu mu nekk. s'il te plaît amul benn problème. te dama tourné jàkkaarloo voilà man xam nga dafa am ñaari lecture dafa am une lecture politique comme Mamadou Fofana ni mu gisee mais y a une autre lecture bu nga xam ne El Hadj moom la gisee parce que loo xam ne nangul nañ ko président Abdoulaye Wade wax parce que wax nañ ko bi dugg ci gouvernement bi jotee dafa dem dugg ci gouvernement ngir liggéeyal ndax lan lu ko tax a jóg maanaam liggéey ngir Sénégal ñu gis que ce gouvernement ki nga xam ne moom mooy Abdou Diouf opposition bi am na ñoo xam ne dugg nañu ngir liggéey ngir Sénégal alors bu fekkee tey jii supposons ki nga xam ne peut-être ñu jël Khalifa Sall moom moo jiite woon tey réew mi tey jii mu soxla ku ci mel ni kon Ousmane Sonko pour mu ñëw jàppale ko si mais également mu soxla ku ci mel ni kon président Macky Sall ngir mu ñëw jàppale ko ci liggéey réew mi je pense que amul benn mal nga ñëw jàpp ndax bu fekkee réew mi rek moo la ñor kaay leen ñu liggéey réew mi kaay leen joxante loxo ngir suqali Sénégal je pense que loolu kuñ si woo tey muy Bougane Gueye Dany ak ku mu ci manti doon war nga ñëw jàpp ci liggéey bi bu fekkee loolu moom moo la tax a jóg c'est vrai comme on dit en politique tout acte posé c'est pour en tirer des dividendes bu fekkee Macky Sall daf ko def peut-être ngir xëcc Bamba Fall bu fekkee daf ko def ngir am yokk doole ci wàllu politique kooku ça n'engage que lui bu fekkee Bamba Fall daf fa dem peut-être ngir boppam kooku moom la concerné mais bu ñu waxantee dëgg rek kaay ñu liggéey Sénégal tey jii bu la Macky Sall soxla woon Yacine da ngay dem parce que ni liggéey ak moom bu fekkee liggéey Sénégal moo la tax a jóg bu soxla woon Bougane Gueye Dany normalement war na dem bu fekkee liggéey Sénégal moom moo ko tax a jóg parce que ñun ñëpp ni ñu koy waxee Sénégal benn parti la parti bi pour ñun la les Sénégalais donc kaay leen ñu liggéey ko warul mën a am benn problème waruñu mën a am beneen lecture bu nga xam ne mën nañ ko def à part am na une lecture politique comme ni mu ko waxee peut-être Sénégalais ñoom ñoo xam bu ñuy sanctionner ça n'engage que ay nitam bu ñu koy sanctionner ça n'engage que lui mais moom ci boppam moom li mu wax lañ mën a gëm te yéenekaay yi wax nañu si dama dem wuy ji ngir liggéey pour Sénégal dama dem wuy ji ngir waa Médina gis ci seen bopp mais loolu lañ mën a jàpp parce que moom loolu la wax bu fekkee am na beneen lecture bu si nit mën a def kooku tamit ku si nekk am na ci droit donc lecture la rek man sama jàngat bu ndaw moo di gouvernement bu nga xam ne dañ ko teg fii ci réewum Sénégal bu élection yi jeexee buñ jàllee ci élection yi jeex na normalement pour liggéey ko rek warul am coloration politique ndax maire yi bees yi nga xam ne teg nañu leen muy Ousmane Sonko wala Barthélémy Dias ñoom ñëpp seen discours bu njëkk lan la fu mu nekk élection yi passé na conseil bi soxlootuñu si benn coloration politique ñun ñëpp nañu booloo liggéey xam nga man mën naa nekk conseiller bokk max maire bi coalition mais dama naan lu mu fi teg dama koy dindi mais comme te gox bi moo ñu tax a jóg ñun ñëpp dañuy joxante loxo ngir liggéey ci gox bi alors man lecture boobu laa ko jàppee koo xam ne dañ la tàllal loxo pour nga ñëw liggéey et puis libre à lui
dem fekk ji dem liggéeyi et dem jàpp ci liggéey ça ne veut pas dire que ne dafa rejoindre ci biir dem na dugg ci coalition Benno Bokk Yaakaar kooku tant que waxu ko tant que taxawul officiellement wax ne man dugg naa biir coalition Benno Bokk Yaakaar kooku man du ma wax ne mi ngi biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Très bien. Voilà ba léegi dañuy jàpp ne mi ngi ci coalition ba mu nekk en tout cas comme Birame ni mu ko waxee après mu des moo Bougane Gueye Dany ñu xool réaction lan moo war a nekk réaction Bougane Gueye Dany seen diggante dafay continuer ci législative yi alors Bougane Gueye Dany certainement mu ngi ñuy seetaan alors Sénégalais yëpp nee nañu léegi fu mu nekk yow la ñuy déglu nga wax ndax yow sa diggante yaa Bamba Fall day continuer am déet ñu ngi lay déglu mais la moo ci yoonu Bougane. non ñoom ñaar ñoo bokkoon seen coalition. mais dañu bokkoon coalition donc dem ci élection kii. élection locale yi jeex na kay. waaw mais responsabilité Bougane engagé dañuy xool ndax Bamba Fall dem ci Macky Sall. xam nga dañuy xool ndax ñoom ñaar dañuy àndaat pour législative am déet xam nga am politique moom fu mu nekk dañ ne. opposition bi fu nekk dañuy xool coalition. est-ce que Bamba dina dem législative. waaw loolu tam question la ndax dina dem législative waaw wala déet bu dee waaw ndax ñoom ñaar ñooy ànd dem loolu lépp question la. Bamba bu ko neexee xool beneen coalition de. Bougane bi bokk ci opposition. ndax bu mënoon a xëcc Cheikh Ba dina ko xëcc. bu mënoon a xëcc Seydou Gueye dina ko xëcc. politique la ñu nekk gis nga Bougane mi nekk opposition. bu mënoon a dem jëli Cheikh Ba bu Medina ne ko ñëwal ci man dina ko def. mooy lecture politique Macky Sall li mu def ne ni damay jëli Bamba Fall wala damay jëli keneen. gis nga mbirum politique la ñu nekk. mooy lecture politique bi ñuy wax. politique loo mën ci def te pour yokk pour plus la amul moins amul divisé boo bëggee bokk yow pour yokk ay kii say nit boobu moo ci am plus la rek amul moins amul kii mais loolu moo fi ne. loolu moo fi ne en tout cas Bamba nee nañ dañ ko tàllal loxo kaay ñu liggéey dem na liggéey nañ jàppee ne kon dafa dem liggéey. léegi idée Mburoog Sow Moussa Sy mooy jën wi dañ def Bamba suukar. ñu def ko suukar comme. dégg ci xamul Gloria ñëwagul. te Gloria ñëwagul. Suukar Vanille ñëwagul. Gloria ñëwagul. je le disais tout à l'heure il y a des gens qui vont rejoindre. te Moussa Sy muy jën wi noo jën woon dañ koy écarté en attendant parce que jën mënut a ànd ci Mburoog Sow. am na ñeneen ñu fas yéene ñëw te xamaguñ leen dinañ ñëw. moo tax man. ah yàlla baax na. donc li mooy wane composition gouvernement bu yees bi di ñëw peut-être que. pas forcément. Il est vrai que mën na am certains de l'opposition non radical je précise non radical ñoo xam ne mën nañu rejoindre Macky Sall ci biir gouvernement bu fekkee ne il leur tend la main. mais dafa am benn donne boo xam ne nit ñi dañ koy fàtte mooy élection législative mu ngi ñëw bu doon dañu jeexal nañu territorial jeexal législative ñu ne présidentielle des 2024 foofu ku dugg dañu naan amul problème mais législative mu ngi ñëw y aura des sanctions également à l'endroit de ceux qui ont trahi entre guillemets nuñ ko mën a waxee ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi en tout cas ñi leen fal ci yenn ci ay gox. très bien aywa Mame Mbaye 7-8 jot na donc da ngay def fast track may naa la 5 minutes s'il te plaît. may nuyu baax sama xarit Bamba Fall comme Yacine ni mu ko waxee. di koy nuyu bu baax di nuyu sama xarit yi nga xam ne. boo paree fenn moom da ngay nangu ni. non du question de farce c'est que da nga ma ko en ba nangu ko accepté ko. ayca yéen a kaay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci juróom-ñaari militaires yi nga xam ne dañu leen jàppoon waa MFDC bu Salif Sadio ñoo leen jàppoon et puis démb la ñu leen libéré mu nekkoon ci teewaayug waa délégation bu CEDEAO mais nee nañu Salif Sadio teewu ci dafa yeble waaye nag yéen a kaay bi ñëw na ci anam gi nga xam ne noonu la ñu leen libéré ak nag waxtaan wi nga xam ne dañ ci am jëm ci nag daggum bant yi nga xam ne moo waral coow li nee nañu nag jeexagul ndax coow laa ngi tege ba léegi incendie bi nga xam ne criminel la ñu ko tuddee ci mairie bu Foundiougne yéen a kaay groupe des médias la tribune nee na teg nañu loxo Lamine Ndiaye moom moo jiite tête de liste bu ADDF ci jogante goxaan yi Samba Sy ministre bi ñu dénk wàllum xëy mi àdduna jëmale ci wàllum jàng mi jafe-jafe yi ñu si nemmeeku neen nag gouvernement bi jamono ji mu mel ni nekkul ngir gàllankoor li nga xam ne moom mooy jàngalekat yi te nag yenn yokk yu ëpp yi dana xala doy waar lool ngir nag ñu dugal si seen ab loxo Walf Quotidien dafa ñëw ci li nga xam ne yitteel na ku ne muy njëgi dund gi ak nag na mu chéré jamono ji gouvernement bi nee nañu teg na plan bu nga xam ne ni peut-être góorgóorlu yi dinañ ci gis li nga xam ne moom mooy seen bopp ay calcul la ñu ngi ko doon wax calcul politique la wala lu mu ci manti doon en tout cas tabbum premier ministre bi ñëpp ñu ngi xippi seen i gët di xool président Macky Sall ana kan lay jël def ko premier ministre wàllum premier ministre yooyee sax ba tey
dañ ciy dikk ak président Macky Sall bi nga xam ne jamono ji remaniement bu gouvernement bi nee nañu wala yéenekaay bi Dakar Times nee na dafa mel ni kon ku bañ tabb li nga xam ne moom mooy premier ministre en tout cas yéenekaay bi foofu la génne kan mooy nekk premier ministre liste baa ngi liste bii nga xam ne le vrai journal moom la génne nee na kan mooy nekk premier ministre laaj bi samp na gis nañ fi Aminata Touré moom jot naa jaar ba noppi waaye kii Mahammed Boun Abdallah Dionne Amadou Ba Hott Aminata Ñaan bi nga xam ne jot na fee jiite li nga xam ne moom mooy APIX Aly Ngouille Ndiaye ñëpp nee nañ peut-être mën naa ñëwaat nekkoon na ministre de l'intérieur mais Abdoulaye Daouda Diallo moom it ñëw na ci liste bi nga xam ne ñu bëri jàpp nañu ni peut-être premier ministre bi du génne ci ñii Rewmi Quotidien les coulisses d'une libération dafa ñëw ci anam gi nga xam ne noonu la ñu bàyyee sunu takkadeer yi nga xam ne dañu leen jëloon otage waa MFDC ñoom ñoo fa jaaroon waa critique yéen a kaay it foofu la génne libération propagandiste ak nag ni nu ko yaatalee anam gi nga xam ne noonu la ñu ko defee yéenekaay bi ñëw na si Bamboula si fond Bamboula foncière la ñu ko tuddee si littoral bi foofee sa Géejawaay mooy dëkk Mamadou Fofana nee na ñu nag suuf si dañu ko tong-tong caxat-caxatee ko conseillers municipaux yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon bu commune ba ñoom it dafa mel ni ku moo xam commune ak département ak bu ville ba dafa mel ni ku si nekk jot na sa këyit bu nga xam ne signal nañ la mais ni jot nga ca wàll ci suuf si yéenekaay bi foofu la ñëw affaire de meurtre sur le parking du stade de Léopold Sédar Senghor xam ngeen ne Mohamedou Sougou moom la ñu fa faat lan moo tax ñu jam ko nag wala sax ñu faat ko moo di maanaam téeméer moo tax ñu rey ko moom xale bi nga xam ne moom mooy Mohamed Sougou waa ja ko def ba ñu ko defee ree nag moom wax na ne dëgg la moom moo def mbir mi 500 moo leen boole ba noppi it ngànnaay la mu ko reyee daf ko sànni biir géej yaa ngi ko doon wax sànq personnellement c'est une page tournée jëm ci Yewwi Askan Wi moom Boubacar Camara nee na l'élection yi passé na kon nag loolee jël na ko féetale na ko gannaaw ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy waa ASP yi sànq ñu ngi koy wax ci 24 heures moom ñoom ASP yi waa Frapp France Dégage ñu ngi leen di jàppal tànk si ab doxum ñaxtu bi nga xam ne bëgg nañu ko amal waaye it li nga xam ne mooy dund gu cher gi Momar Ndao Bass ko senn moom wax na ci nee na nag li nga bu fekkee dañu fixé ay prix ba noppi it kenn du ko surveiller ci terrain bi maanaam marché bi bu ñu fixé prix yi te amul kenn ku dem xool ci marché bi ndax njëg yooyu ñu ngi koy respecté am déet loolu amul benn sens du coup dañuy jàpp ne kon njëkki dañu ko yokk rek boo demee marché ba Sénégalais daf xaw a tayal wala peut-être danaan yàlla baax na rek bu demee njëg bu ñu ko jaayee mu jënd ko mburu mi avant ñu koy yokk ku nekk dégg nañu lu ñu wax kenn du ko fi jënd dañuy dem jëndi fondé bañe waaye terewul 175 yi ñu koy jaayee ñëpp ñu ngi koy jëndi ba léegi kon nag yokkute gi njëkk yi bu fekkee dañu ko fixé moom ci boppam bu Momar Ndao Bass Kosen nee na bu fekkee amul benn ku ko surveiller dafa mel ni moo wax zéro yam Direct News kon yaakaar naa ne mën nañ ko jeexalee foofu sax de ci Direct News parce que il est 8h04 ñëw ci kan ban profil le premier ministre bi wala am point d'interrogation ku si nekk premier ministre bi dafa war a nekk ci wàllu politique am premier ministre bu nga xam ne ni xam-xam la ñu ko soxlaa ci moom ndax feex 2024 am na lu mu war a liggéey en tout cas yéenekaay bi ñëw na si ñëw également sama jigéen Yacine Ki sama xarit la bokk Seynabou Gueye Touré. ah sa xarit la waaw présidente conseil départemental bu Tivaouane. ministre jotoon na nekk ministre su Wade. ñu dénkoon que les Sénégalais de l'extérieur. Seynabou Gueye Touré moom moo rempilé waat ci conseil départemental ba. foofee moom dem dafa mel ni jot nañu ko installé ba noppi sa Tivaouane Seynabou Gueye Touré kon Yacine ñu jeexalee Odia. s'il te plaît. ñu jeexalee Odia. ay ca Odia la mu wax embouteillage bi trafic moom Aba Diatta la andi tey wala Pape Alé. Odia foofu la génne tey xam nga ne nag jamono ji autoroute bi législative yi ñu jëm maanaam tabbu député yi yàggatul weeru juin la je pense su ma juumul dañuy xaar nag yan coalition ñoo fës kee ne génneeti coalition bu nekk dana am circulation bi xat na lool ku si nekk yaa ngi xool nooy taxawalee sa coalition ngir mën a am groupe parlementaire bu gën a am doole sa assemblée nationale lu mu ci manti doon ñun nag ñoo ngi xippi suñuy gët di xool askan wi askanu Sénégal góorgóorlu yi xool fu mu nekk nii yan coalition ñooy ñëwati comme nee nañ politique amul biir da ngay jékki-jékki rek wasin ñoo ngi xool yan coalition la ñu fas keenee wasinati rek ñun askan wi tamit ñu toppati rek war a dem xool ku ñuy tànn ñu yóbbu ko assemblée nationale voilà kon Yacine loolu la yéen kaay yi xëyoon fësal temps bi moo ñu xawoon xocc voilà ñu jàll si tey xam naa daal lenn moom politique ku muusul du ko def de déedéet muusul du ko def muusul doo ko def de ku muusul doo ko def doo ko def de waaw kuy bañ ko la xas doo ko def njaacaari rek mu
ku tàng xol doo ko def. ku tàng xol doo ko def. kon ku mën a muñ a koy def. waaw. ah politique ku tàng xol. waaw mais ku mooy maanaam ku mën a muñ a koy def. politique moo yéeme. ah. il ne faut jamais dire jamais. moo yéeme. il faut beaucoup de patience. warkaale merci beaucoup Mamadou Fofana aywa dañuy jàll ci xibaar yi léegi nii ànd ak Hadj Mansour pour les titres Mame Mbaye Ndiaye pour le développement Birame Ndiaye Touré ñu daal des commentaires. juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum li gën a fës ci bopp xibaar yi juróom-ñaari soldat yu Sénégal yi ñu jàppoon otage fële ci Casamance MFDC bu Salif Sadio def lu mel noonu la bàyyi nañu leen nit ki démb ci frontière Sénégal ak Gambie jox nañu leen waa CEDEAO ASP yi di continuer ci li nga xam mooy seenu jaaxle ginnaaw bi seen directeur général waxee ca la ñu amul sañ-sañ muy grève ak yu mel noonu te maintenir itam la ñuy am ci wàllu payoor loolu itam dinañ ciy dellu soit faram fàcce ko ci xibaar yi. sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mbuub yenn kay lañu koy ndax keppe ak Mantoulaye Thioubundooy faram fàcce gi ak Mame Mbaye Ndiaye. sa ñeenti tànk yi. Kalando bi fee laa gaare ci ginnaaw. le grand maire de Guédiawaye ah non de. ça va bien. l'éminent par force et sans forcer. waaw sans forcer waaw. ça va. bu Malick Gakou bi nee na ma par force et sans forcer. dëgg la kay yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm namu la. maa la mais namu naa la nag naka sëñ bi ça va. ok. maa yaas moom naka sëñ bi rek mu may pistolet. allez. nga ne ana sëñ bi ça va. le grand journaliste. Birame Diadji Touré. ñu ngi ziar El Hadj. l'analyste. Birame maa ngi dégg mi ngi faram-fàccee affaire yi de. waa El Hadj. El Hadj maa ngi lay ziar waaye Diop waaye sama waa ji. ok Aïdara sama ndaanaan. Aïdara Chérif maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. élection yi damaa tiitoon sax ci tali bi la ma fekk. mu ne ma sa waa jaa ngi xam dañ ko ne waxal mu ne mënul wax. mu ne ko tey voilà jéngul rek wax dégg nga. waa kii du sama rakk ji. waaw maa ngi nii de foofa naa ngi nii. le pertinent. ah. le pertinent. le pertinent. mon administrateur apprenti journaliste. waaw administré. déedéet non yow yaay sama patron bàyyi li ngay def waa kii du génération gëm sa bopp. comme force ko. nan la fexe ba bul yóbbu suñu mandat bi. yóbbu ko Fatou. yow laay wax yaa ak Alioune Mar. te waa te du Alioune Mar waaw ba ngeen yóbbu ko xam. nee nañ ñoo ngi nekk en téléchargement. ba ngeen dem te du liir naa ko. ba ngeen yóbbu suñu mandat bi ba xam duñu leen plainte yéen a moom nit ñi. ba ngeen wax Alioune Mar xaw ma en téléchargement xaw ma yaa ak Ismaïla Madior Fall dama koo liir de. non mais nee na tënk jëkk ñoo naan. non dimbali gis nga Birame. gis nga mais xoolal gars yi dem defuñu dara. yaas. naam. gars yi dem defuñu dara. Macky Sall ci boppam daanaka rek moo respecté wul ñu mu àndal. c'est xanaa xamoo affaire yi bëri na. lecture vraiment bëri na lecture rek. gis nga ay ñoom Moussa Sy gars yi di dal ak ay ñoom Bamba Fall yi. defuñu dara. Macky Sall ci boppam benn. man xaw ma ñuy ànd ak moom 2008 ba léegi dekkal ngor ba jamonoy kii APR xam nga dañ naan ne politique massification la. mais vraiment yàlla minimum quoi. Macky 2012. waaye Macky 2012 dekkal ngor Benno Bokk Yaakaar mais yàlla minimum. mais mandat yii nii ñii di gàddu seeni mandat di daw ci Macky man loolu laa xamul lan la gis nga kaay ma wax la benn affaire yaas. gis nga sénégalais. mais sénégalais bu ñu la sotlee nga xeex sax ba gañe xam nga guerre yëpp ci table rek lay mujjee négociation première deuxième guerre mondiale yëpp même bu ñu la gisee sax nga neexoog ñi nga xam ne ñoom nga doon geeral ñu lay sotle sax dañ lay mere dañ naan kon kii jarul woon a sotle mais yow Macky Sall teg na nit ci gox ne yéen waa Médina wala yéen waa Guédiawaye wala yéen waa Guinguinéo wala yéen waa Tataguine man kii laa bëgg askan wi ne ko ñun bëgguñ la. bëgguñu foofa ne lañ bëgg. yow Macky yaa sa mbër mi bëgguñ leen ñun diw lañ bëgg. waaw mais diw moomu gañe ba pare daw ci Macky. mais loolu tam mooy lan nag. en fait. nee na boo dematee élection da ngay jugee 15000 comme Moussa Sy dem ci 8000 voix. parce que nit ñi da nga leen a woo. nit ñi dañ la gëm
bëgg la ne Ahmed yow lañ bëgg ñii bëgguñ leen Ahmed gàddu mandat ba daw ca ñoom bootuwaat ca ginnaaw ki nga xam ne yow yaa ko gañe exemple tey rek Aliou Sall mooy coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ca Guédiawaye Ahmed journaliste mooy wax de. waaw Ahmed journaliste waaw Ahmed ba ca Guédiawaye gañe doon maire yenu mandat ba daw ca Macky bokk na Benno Bokk Yaakaar léegi bu ñuy réunion Aliou moo koy présider te Ahmed ma ca Guédiawaye yëkkati Aliou ba biir ba weex mu ne ko mbàpp bootuwaat encore léegi ci ginnaaw Aliou parce que nee nga da ngay jàppale magu Aliou. mais loolu tamit nag waaw mais loolu tamit nag xam nga kii mi ngi naan Mambay mi ngi gis nga wax yooyu dañ ko war a bàyyi de Mambay de. d'accord uma di ay xaw ma politique du diine xaw ma fii la yem. mais boo ko bëggee méngale diine da ngay sonn. waaw non boo ko bëggee. méngale diine da ngay sonn. non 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 non. politicien ak jikkoom. non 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 non. politicien ak jikkoom. non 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 non. politicien ak jikkoom de. politiciens yi ay musulman lañ ak ay chrétien. waaw loolu am na. dañoo gëm i téere gëm yàlla gëm seeni yonent dégg nga loolu. waaye ak njubadi nga ne du diine. non ça ne veut pas dire que dañu yoonal njubadi. waaye déglu ma mbay bàyyi leen lii ngeen di rafetal. non yoonalul ñu njubadi. man bañ naa ko ba dama ne nit ki ak jikkoom moom wax fa dëgg na yaa sa ngor da nga ko war a sàmm. mais lii ñu gis ci politique moom la ñuy tortuosité. loolu la ñu nemmeeku ci politique. waaw mais dafa ndànk ma mbay bu ko fi rafetal. rafetalu ma transhumance la nit warul jekkal. Macky Sall bi muy doog a ñëw dafa ne woon gis nga le mot transhumant. il faut arrêter de l'utiliser parce que il appartient aux animaux. ah waaw Macky Sall moo ma ko tontu man Kaffrine man la ko tontu man Ahmed Aïdara bii ci Sen TV. mi ci Sen TV. bi ci Sen TV la ko Macky Sall wax ca Kaffrine. di daganal transhumance te da ko doon xeex et puis moom li ko tàmbali naa Ahmed bi tàmbali na. l'analyste le revue de presse tàmbali na. Tribune yéene kaay lu mu wax mooy Macky Sall ci boppam jëleewul benn leçon ci transhumance yi. Macky Sall lan la doon wax moom ñoom Yankhoba Diattara ne comme que Idrissa dem na ci moom et Idi avait presque 20% de l'électorat ci présidentielle bi bu ko toftalee ci 60 et quelques yi mu am moom 50 et quelques yi mu am moom Macky doom 80%. waaw waxuloon loolu waa Idrissa Seck daanoo Ndiaye bu ëlbatiku Macky ëlbatiku at encore naan maa ngi 80% te Idi ñëw ci moom keroog li Idi doog a perte Thiès pour la première fois depuis 2000. Idi sax war naa xool digganteem ak Macky jigu ko keroog ba Idi demee ca Macky lay doog a perte Thiès pour la première fois ba pare pertaali ces 3 communes lu musul am mi ngi nii waaye mais Macky Idi yeewu ko de mu dem ci Moussa Sy jën bu mag ba perte parcelle te Moussa gañe na gañe wa dóor-dóoraat loolu yeewul Macky de mu dem ca Banda Diop xale bu jigéen bee ko dóor góos may mun a jéey seen parents mi waxoon nañ ko ne ko booy xeexati del bàyyi di dóoree góos may mun a jéey góosal baax waaw mooy président national kii waa parce que tant xale yaa primaire la ko seen waa kër wax booy xeex parce que moom kooku bu kenn wax xamuñu ko de kooku femme battante la ci ñiy xeex cancer liska kooku jàmbaar la de non dama nekk duñu koo xam daa amoon askanam njëriñ non loolu laa ne ñu bëri xamuñu ko woon ci histoire am moom bi mu nekkee xale góos waaw dañ ne ko booy xeexati bul di dóoree gauche comme Khadija Mbaye ko mais gauche la dóor banda wàcc banda bu Padoa kii nag ay mu daaf mais ñii nii ñëpp Macky Sall gàddu leen di daw ak ñoom keroog la leen seen waa koñ bàyyi complètement dogoo ak ñoom amuñu tous ci élection yi fromage bii nag lañ jox Bamba Fall ñii mu jëndee ko ñoom àndaloon journal baay wax de dégg nga journal bi ne te war gi kat ci ay niveau yu bari la waa ana waa Medina mais Odia nee na ku juddoo Medina boo transhumé ñu xàmmee la c'est bon waa Grand Place ñëw ak ñun ci gis nga Papis Diop mii de moo sauvé Benno Bokk Yaakaar te ngeen Tivaouane Peulh ñàkk Benno Bokk Yaakaar lu ko mooy les puissants Madior Fallo l'ami de Yacino Omar Gueye les gens tous terrassés déboulonnés
Débboulonné. guddi. Débboulonné xam nga Omar Gueye te Sangalkam Omar Gueye Sangalkam Débboulonné. buy la woon de. dafa waroon am sax benn garab ma woon gars yi guddi. yaa see nga teg fii Omar Gueye dégg nga waa léegi xam nga waa gëm sa bopp yi nii ñuy def moo tax journal bi ne Macky Sall ndax dafa bëgg a liquider Bougane Gueye Dany parce que ginnaaw Bamba Fall mi dem ak liste gëm sa bopp te teeree ji palais ba mu génnee woo Bougane Gueye Dany mi le mais Daour Ndiaye moo gën a dee Omar la voilà Omar dogot et c'est ce fameux dogote là kii laa dogote décapité non il voulait décapiter Ngagne Diop en rattachant presque plus de 10 villages wala mat na ko de mat na ko oui laalee leen fële indi leen ci moom oui il avait fait un dogote extraordinaire bon Omar dama koy wax rek mooy lu muy wax waa koy muñ rek muñ baas muñ rek lu metti yàgg mais gis nga defetu gaay ba ma ndax suba dinaa am jotam de naa leen wax benn affaire am na ay punkal yoo xam punkal bi génnewu ci loxoom nee naa leen tegal après punkal mu mag ni am na ponkal yoo xam ne nee nañ mbàpp génnewu ci loxoom te moo xam ne li may wax dégg nga loolu Pikine mais Pikine opposition moo amoon 51 conseillers ëppale le Daour Ndiaye bu gëm sa bopp moo gàddu 10 conseillers gëm sa bopp yi dem ci Ablaye Timbo laal 2e adjoint Awaña moo ñëw Daour dikk paqueté 10 yu bëggaan ya yóbbu ca pouvoir et puis yow ancien maire yow defuñu la maire honoraire ngay laal ay 2e adjoint jóge premier ministre yi daanu ay ministre action sociale gravissime Aline Mar ak ñoom Mambay Ndiaye waxtu ngay annoncé sur le départ ba ngeen dem xam nga yow moom xam nga yow sa malchance xam nga lan la yow yàlla daa dogal dañoo toog ak yow mënoo ñëw de ba nga traversé fi maa ngi xaar ba yow ak Aline Mar ngeen bàyyi gëm sa bopp naan da ngeen di dem ci Ismaïla Madior Fall mën ngeen koo gagné yéen ba pare mais di dem ci moom di ko tàllal loxo. non ba ngeen dem Mame Mbaye demul. yow daal yow li ma lay wax. yow Mame demul Mame demul gëm sa bopp dëgg man damay xaar rek ak yow li ñu la campagnal fii ci maire par force et sans forcer. Mame Mbaye. Mbaye doon de. et puis li ñu liyee sax dina tax xanaa ba doo ñu fi ba nag. Mbaye demul c'est dans l'opposition. Mbaye. dëkk day am opposition. Mbaye dimbali ma rek. non du question góor. gars yi loolu rek la ñuy wax non c'est que gis nga wuy ma campagne bi laa doon gis booy naan ma ne xoolal ametee gëm ko jarul géej waaye dareet bu ma ne nii sama kaw ma romb ay borom yi saret ñu ne ma ne xoolal gëm ko rocci rek jam non wuy ma mën so nee nañ dareetu géejawaay bi lañ may woon xoolal ñun dareetu géejawaay bi mais prouvé nañ deret bi yëngu na mais deret dem gars yi ne ma nii xoolal waaye dara dégg nañ la démb buntu kër gars yi bi gars yi nga koy sëfal gars yi naan waru foo la dem xoolal ñun xoolal ala accu amul saral xoolal waa Bali bu ñu leen nii mooy deret bi de mooy gëm ko xoolal ñun xoolal deretu Géejawaay Ahmed mooy daw suñu deret gëm ko suñu daw yii laay def sama kaw oto naan nii immeuble yi xoolal di tàllal maire yi mais léeg-léeg nga gis benn booy bu nekk ci wetu benn maire may daal maire yeeg paa yi ci kaw étage yi nga gis benn booy ci kaw lay toll naan am na tey gëm ko jëlal yaas yow wuy ma nel foofu na la jàppale nel foofu na la jàppale nag ci télé bi xoolal ñin deretu Géejawaay te noonu lañ la koy defee dégg nga loolu mais voilà waa Géejawaay sax ngi nii ak waa Pikine waa Géejawaay ak waa Pikine a ngi nii yaas waa Géejawaay ngi nii ak waa Pikine gis nga crise scolaire bi wàllu njàngale njàngale mi mais taragul voilà si commentaire yi am na ku ne Mame Mbaye dem na bu yàgg moom moo xamagul dem na
non moom maa mbay dem na ba yàgg dem moom moo xamagul ne dem na. non. mais xoolal gis nga Mambay. Yaas. ñun waa Tëngéej. gis nga ñun waa Rufisque. alaay ñun waa Rufisque. waaw xoolal deretu Rufisque. dimbali ñu rek Mambay nañu dimbali rek bul ànd ak Aline Mar mu parce que xoolal lii la. non. fi gars yi balaa may dégg ñu xoolal oui ñun ay góor lañu. ñu daje président de la République daal di commencé. oui nous avons. j'ai rencontré ce matin le chef de l'État. un homme très ouvert. jox ma yaas. jox ma yaas yow fii ana ko. waa ana yaas. waa. wuy ba yaas yow lébu nga ci lébu suñ quotidien ñëw ak ci non nit ñi dañu sonn waay moo boobu rek laay bañ a dégg ay naan non c'est que du diine ba tax yow kay ndax ñi nga dëkkal suba ngoon ku dégg ba ci te buñ la waxee nga naan xoolal ñin waa Géejawaay dañoo tax mën a xamante man ku ma ne woon paa bi dëkk Pikine dina nax Bougane du ma ko gëm de. daw oui je suis vraiment. te Pikine la dëkk de. je suis vraiment dégoûté. Pikinité yaas Pikinité. Pikine ñu jur ñi. ñoom Pikine jur Géejawaay. société civile bi nag fi mu nekk nii gis nga génn na ñàkk parce que nag Birahim heure wax na jot na nag. négociation njàngale ak njàngale bi nag diggante jàngalekat yi moom vraiment nag fi mu nekk nii ak nguur gi. luy jot na nag ginnaaw bi. dégg nga loolu Cheikh Mbow directeur exécutif bu ko si def xam nga nee na farata gi lan la bu diñ toll nii lii taxaw nii ne kati ni joonu nii mooy sauver l'école. ay non-dit quoi. d'accord bëri na ko de ah. dafa am ay non-dit business bu doy waar bu salte. mais 69 milliards yi ñuy wax nii di ko ngandal gars yi affaire yi matul 150 000 de sa waay. mu yow. dégg nga loolu moo tax gis nga waaw kay suñu mag jaa ngi nii kii itam waa Géejawaay la. waa Géejawaay la. Maodo Talla. fédération Talla la ma koy wax nag mu rey boppam ci njàng bi parce que gis ngeen ñun waa Géejawaay. neex la. non yéen mu ngi jógee naan Géejawaay la dëkk te moom mooy maire sañ ci Bamba xam nga loolu itam problème la. ñu lay askanale ci dëkk ba nga dëkk fa. non seen waa kër. bëgg nekk maire Ndangaan Samb te dëkk Géejawaay. yow doon duñ ko nangu waay. loolu itam kaala. dégg nga loolu mais wuy ma alaaj Macky ngi nii de Macky daal en tout cas lu jëm moom ci wàllum bant yi garab yi ñuy gox. suñu tund bët Saalum réew mii. du ko d'accord tey du ko d'accord nee na lu mu jar danañ ko ci def xeex dee Bamba Fall ko journal bi nee na Bamba partout. Bamba PS Bamba taxaw Bamba gëm sa bopp Bamba benno ñun waa Medina bi non man yaas dégg nga loolu le mandat yéene kaay ne xool ko c'est que paaka ñoomee ma ko wane fii ci télé bi quoi amee ko paaka ci boppam lañ ko jam ci digg ginnaaw Bamba Fall la ngi nii tas yaakaaru waa gëm sa bopp mais nag sama jaaxle ci yàlla sama jërëjëf journal bi ne Bamba Fall mi dem ci Macky xaru la journal bi nee na xarul la te Bamba Fall nag boo bëggee dégg-dëgg yàgg na koo waaj yàgg na koo waaj ba ca ndajeem ma ca boppam laa lay wax nii ak Macky ca Coupe d'Afrique ba ca saal ba Macky lam leen fa def rek waroon naa tax ñoom ñëpp buñ génnee woon ko ginnaaw daw gisoo benn leaderu opposition bu photo woo gayndey suur boobu wëri leen photo yi feneen la ñuy photo woon paquete leen fa ba pare ne mes ne yolos dem ca tarba xaari xale yi l'observateur ñëw ak ñun si maa mi jaaykatu or bii tamit nga xam ne dañu koo rey ci biir otom tam mais libération barbarie la ko tuddee ndongo Gueye ni ñu takkee loxo yi ak tànk yi caxat-caxate ko gaañu-gaañu yi nga xam ne moom moo nekk ci yaramu ndongo gi moom mooy wane ne te le 13 février la de ne dañu koo torturer sauvagement waaw niñ ko def daal xam naa ni daal niñ ko def daal xam naa ni ñaaw na député yaa ngoo ku ci nekk maire bëgg a doon député
waxal say nit jàpp nañ date dégg nga la révision exceptionnelle des listes pour les législatives démarre le 7 mars compte à rebours mbir ma jóg na Bougane Gueye Dany xam nga ne am na lu ko metti mais li muy am lu ko metti yëpp waa ASP yi ñoo am lu leen gën a miti waa ASP sécurité de proximité yi nga nañ leen a dóor ba pare seen patron bi dem fay génn teg leen seen ànd enquête yéeni kaa ñëw ngin ci élection présidentielle ba ca France Zemmour a ngi nii débat ci moom sax erreur la kii barki yonent bi waaye kii dama muus direct news ñëw ngin ci gis nga offensive la Macky Sall pour neutraliser Bougane Gueye Dany waaye moom it moo ko def fekk ay mer ngeem rek dajale yëpp gars yi dañoo mer soit dañuy dellu ca kër yéen jógee si seeni kër bàyyi wa ilaa dem ca Macky jarul xeet gis nga ñi nga tàmbalee loolu 2018 di ñëw ak ñoom jël leen loo am jël booy mais ay mer ngeem barki unité bu ñuy gañe dellu nañ seeni kër bàyyi wa ilaa fekki Macky fa la commencé gëm sa bopp ngi nii xam nga agoni ci olof non mooy day sukuraat bi ay ëpp naa wax di gëm sa bopp poussé à l'agonie ñu ko dañax fi mu nekk nii ci muy sukuraat bu biteel yi gaawulee wala sam bu koy biteel mu faa muy boo buggaan teel a gaaw woote réunion d'urgence dajale conseil municipal yi ah te tànni fo la tànni fo ñun conseil yow Mambay kaay. c'est vrai que nag Bougane a sauvé trop de parts. kaay même ñoom Mambay sax. waaw Bougane na leen sauvé. non kaay. non dafa moo leen sauvé. non dafa jox leen récépissé. non fay 30 millions. dafa laaj tey ba pare xoolal sa waay ba Diofior gis naa fa ay panneaux publicitaires. warkaar. la ñu am kenn amu ko ci campagne. moo ko amoon jël ngeen sàggane ma waaye baax. merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara waroo fi di gëj nag wax dëgg yàlla ah. xam nga damaa dinaa enquête yow ñu ne la lan ñu ne la dem nga te. waa ji ne man dem naa mais maa yëggugul ne dem naa bu yàgg. mais wax na la wax. aywa nañ jaali si. noppi nga. comme tey monsieur le maire bu Guédiawaye. kaddu rek ci paralysie du secteur de la santé. monsieur le maire bu Guédiawaye El Hadji Ahmed Aïdara dañu koy installé. probablement incha allah suñu jot xam naa nag ci kanam tuuti dinañ def suñu délégation dem fa de ah. incha allah ayca Fofana dafa wax lu am solo waa santé. xam nga ñoom it dañoo yëngu-yëngal. waa ñoom Mballo Diatam les gësëmeur ni ñu koy faral di waxee. gis nga dafa am secteur yu nga xam ne nii nguur waru ko caaxaane wala nguur lu mu ci man daf ko ci war a def. muy éducation santé ak sécurité ñett yooyu yaakaar naa ne nguur daf cee war a xar tànk tubayam def ci lu mu mën ngir taxawuñu secteur bi ñooñee si ne gis nga kalaanaam naam nafa boo amul wér-gu-yaram doo dem liggéeyi boo amul wér-gu-yaram doo productif doo amal benn njariñ sa réew donc ñooñu di nga xam ne ñooy tax nga am wér-gu-yaram yaakaar naa ne ñooñu da ngay war a mën a taxaw da ngay dem ci ay villages yi gën a reculé fii ci Sénégal waxuma la sax poste de santé de mais pour ñu évacuer la sax boo xefee ci ay charrette la ñu lay teg nga nekk jigéen wérul ay charrette la ñu lay teg nga nekk jigéen wérul ñu war la yóbbu wala ci ay jakarta wala ci moto yu nga xam ne nii yaakaar naa ne boo doxee sax mooy gën a gaaw ci lañ lay yóbbu nga dem foofu nga xam ne moom mooy poste de santé bi entre guillemets mais décor ba rek yow bu ñu la fa jëloon yóbbu la fa doo fa mën a toog doo fa gis sax am na yoo xam ne lal bu ñu lay tëral sax du fa am da ngay jël sa mère gàddu teg ci suuf ndax lan amul jumtukaay ba ca war donc yaakaar naa ne ñooñu tey jii bu ñu demee ba taxaw ne ñu ngay yëngal di laaj ñu xoolaat seen système de rémunération c'est parce que ñoom ci boppam yittewoo nañu ko. éducation ñëpp xam nañ ne yow mi nga xam ne yaay jàngale booy dem di jàngale te yow sa kër nga bàyyi fay problème yu ne gàdd la ngay jàngale doo ci xam dara information ya nga war a jox say doom wala ña nga xam ne ñoo nekk sa classe ba doo ci xam dara te yaakaar naa ne nag am réew bu fa kenn jàngul waxuma rek ne jàng na saraan mais jàng ba mu ci manti doon yaakaar naa ne boobaa dana doy waar torop donc jàngalekat yi ñi nga xam ne mooy suñu l'armée bi yor suñu wàllum sécurité kaaraange gi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum santé bi état lu mu ci mën naka ci def ndax nag gis nañu ne Sénégal bu ñu nee ñàkk na koppar dina ma jaaxal trop ndax nag lu jigee 170 000 wala lu 170 millions wala lu ko ëpp la ñu war a génne ngir inaugurer suñu stade bu baax bi suñu stade bu bees bi nga xam ne moo nekk Diamniadio macha allah waaw stade boobu nag wax fa dëgg neex yàlla
fu mu nekk namatuñu stade yi nga xam ne moom la ñuy gis à l'étranger mais nag 170 millions wala lu ko ëpp la ñuy génne woo ko ngir war ko inauguré si jamono ji nga xam ne jàngalekat yi ñu ngay ñaxtu waa santé ñu ngay ñaxtu ASP yi ñu ngay ñaxtu seen ñaxtu yëpp doon benn système de rémunération lañu leen di fay donc nañu ko xoolaat bu baax nguur gi faw mu bàyyi xel bu baax si jàmbat yooyu may nuyu bu baax sama mbokki mool yi nga xam ne ñoo nekk si géej gi Père Mbaye Ngoné maa ngi koy nuyu dégg naa démb man la doon man la amee woon ci déedéet kay lan nga def Mame Mbaye Père Mbaye Ngoné nii ay nit dañ may oo di ma wax quoi laalaay sofal maa ngi lay nuyu borom kofem sama jigéen bu baax bi mu ne Mame Mbaye nee na Bougane li coût yi muy encaissé nii day tax mu am benn maturité bu mu wax loolu waay loolu waru ko wax Père Mbaye Ngoné waaw Père tamit yow loolu sa xalaat la te matinal bi du ko tardé de déedéet kanam ñun rek lay seetaan bu baax a baax non réew mi dañu bëgg matinal bi Père maa ngi lay nuyu bu baax man gis-gis yaa tax ma koy seetaan Père Mbaye Ngoné ma koy nuyu bu baax xalaatam loo xam ne ci droit donc man it am naa droit wax sama xalaat bu ñu ko daggal du ko def fan yi moom la ñuy partagé benn extrait bu ñu ko daggal maa du si kii gaynde yi déedéet si Bougane ak kaa bi ni mu demee nii ni mu demee nii non après bu ñuy tëj xale waral leen ma extrait boobu bu ñuy tëj ñu dugal ko non Père am nga droit nag jël sa position mais nag bu ma attaqué yow sama xarit nga sama papa nga donc yow sama xarit nga yow moom sama diggante ma yow amul wax a tontu on est ensemble ay sa mbokku lébu la sama mbokkum lébu la dafa xam sa papa bu baax na déedéet kay si tubaarkàlla ndeysaan ayca yéen a kaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee yéen a kaay groupe des médias di la tribune dafa ñëw ci Bougane Gueye Dany dafa mel ni kon jamono ji nguur gi daf koo teg gët te ki la teg gët nag dafa mel ni da laa ragal ndax fu mu nekk am fekkee tamit jàkkaarloog Yacine lu mu def ma di ko xool wala may jéem a am lu may lijjanti ci kaw dafa mel ni kon dama koo ragal yéen a kaay bi ne ragal wala mu impressionné rek mu impressionné la wala mu am foo ko teg foo xam ne nii sori na daal kon nag yéen a kaay groupe des médias foofu la génnee mu ne ndax Bougane Gueye Dany président Macky Sall daf ko tàmbalee ragal loolu laaj bi la ndax nag gis nañu ay faits yu bari bu mu njëkkee samp ndëndëm ci présidentielle yi mujj yi Bougane Gueye Dany candidature am dañ ko jël teg ko nële ndax nee nañu wàllum parrainage ak yooyu ñu daal di koy segg ñu dem ci ay élection Bougane Gueye Dany fu Macky Sall dem mu tibbay tànkam jaaral El Hadj ba tey baax na mën nga taxaw le député du peuple nga def nii non foofu baax na mën a taxaw le député du peuple ça va naka yi tey ça va mam baa lépp jàmm sant yàlla bu baax a baax yàlla ba El Hadj Mouhamadou sa feex ci naa foofa na jërëjëf ay yaay le député du peuple. de gars yi ne il faut mu dem assemblée nationale. oui yow kay yow. mënoo dugg il faut xaw ma nag ban liste ngay dugg comme da léegi dugg si liste wóorul xaw ma ban liste ngay dugg mais xoolaatal booy dugg ci liste pour dem assemblée nationale. liste boppam lay demee. man boo demee ak gëm sa bopp moom dem gars yi nii kii wóolatuñu ko. boo demee gëm sa bopp non mais gëm sa bopp dara bu waree ku fa war a dugg dafay dugg ah. non pour gars yi non ñoom ñoo dul wóolu quoi. waaw gëm sa bopp ñoom. ak comme bu falu bale. voilà ñu ne nag kon nag Bougane Gueye Dany daf mel ni kon Macky Sall daf ko tàmbalee ragal ndax gis nañ législatives locales yi ñëpp xam nañ avant élection locale yi. gëm sa bopp ñii ko ñëw fekk si amul fenn amul fenn nga xam ne nii. am nga lim bu toll noonu ñi nga xam ne ñoo ñëw rallier ci moom bari na lool parce que dañ daan def chaque jour nga gis ay délégation yu bari bawoo fu ne ñëw dugg ci biir gëm sa bopp fesal seen bopp war na ne ànd na ñox ñoom kon nag gëm sa bopp doole jooju mu am fu Macky Sall dem mu topp ci ginnaawam di tibb ay tànkam mooy tibbi tànk wàcc dox Sénégal gi yëpp looloo tax ñu ne kon président Macky Sall mii dafa tàmbalee ragal ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany yéen a kaay groupe des médias foofu la génne yéen a kaay bi ñëw également si focus def ak taxaw seetlu ci wàllum transhumance fii ci réewum Sénégal askan wi nañ la ñu koy dundee nee nañu Sénégal nag dafa mel ni championnat bu doon championnat ñun ñoo jël ndam li ci wàllum transhumance ànd gësëm les gësëmeurs jëm ci jamono ji ñi nga xam ne gësëm nañu nguuru ko président Macky Sall ñoom nag jamono ji lu ñuy sàkku mooy rek la nga xam ne jàngalekat yi moom la ñuy sàkku jëm ci wàllum système de rémunération seule la voix du xalif fait autorité foofee nga xam ne moo di sa diwaanu Touba Fabrice Nguema sànq laaj na ko ndax jarati na ñuy organiser ay élection foofee sa diwaanu Touba ndax nag élection yi passé gis nañu benn liste moo fa am ñu teg ko mais également benn bulletin blanc bu ñu teg te gis nañu bulletin blanc bi moom moo gagné li nga xam ne moom mooy liste ba en tout cas lu mu ci manti doon yéenekaay bi def na ci ak taxaw seetlu ndax nee nañu foofu benn kàddu moo fa am ndigal jëfe te jëfe nañu ko nag ñoom jot nañu installé seen maire ba pare Abdoulaye Khat Ka moom mooy maire bu diwaanu Touba moom yéenekaay bi ñëw na si lii quotidien ñëw ci attente njiitu réew mi président Macky Sall moom mi nga xam ne moom la ñu teg ci bopp Union africaine donc nag
ouverture sommet UA bi mënees nañu wax ne tey jii président Macky Sall fësal na ay attentam ñu àddu jëmale ci critique yéene kaay muy 30 yi nga xam ne 83 sur les 83 ASP convoqués au commissariat de Kolda am na 30 yu nga xam ne jot nañu leen déféré xam nga Kolda ñoom seen yëngu-yëngal gi jot nañu ko am fantasi ro fasanteeg sikkim gu metti la woon donc 30 si ñoom jot nañu leen déféré sa procureur moom moo def lu ni mel kon nag dañuy jàkkaarloo procureur maire bu Kolda Mame Boye Diao nee na nag changement la woote installé nañu ko ba noppi maire bu Kolda Mame Boye Diao installé nañu ko ba noppi moom nag nee na fu mu nekk di liggéeyam du leen dul soppi diwaanu Kolda Soham El. moom na entamé médiation ci ASP njàpp Kolda. certainement dina def médiation bi comme Kolda 30 jot nañ la ñu defaree. mais xanaa ASP boo ci nekkee sa amoo sañ-sañu xëy bàyyi de xanaa. am nga sañ-sañu bàyyi ñu bëri ñoo xam ne bàyyi nañu. ñu bëri bàyyi nañu. ASP ba ñuy tàmbali 7000 nañu yokk ko 10 000 mais léegi la ca nekk sax muy ay 6000 personnes ñoom ñoo ci nekk. ñoom nag am nga droit ay bépp liggéey ay te critique yéen kaay dafa ñëw ci Soham Wardini Barthélémy Dias xam nga ne joxante lenge gi wala sax installation Barthélémy Dias tey la ni comme bosu El Hadji Ahmed Aïdara kon nag tey mairie ville bu Dakar tamit Barthélémy Dias tey la ñu ko fay sanc maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko teg na ci table ji juróom-benn ci ay dossiers yu nga xam ne ni moom tàmbali na liggéey ba moom Ousmane Sonko foofee sa diwaanu Ziguinchor mi ngi ci liggéey bi déjà convoqué na conseil ba teg na ci table ji juróom-benn ci ay dossiers ñu war a waxtaane ànd gësëm sur le pied de guerre kon nag ñoom takk nañu taxaw fas yéene jàkkaarloo li nga xam ne moom mooy nguur Macky Sall ndax ñoom it gis nañu kon seen la ñuy jànkonteel ci ay jafe-jafe bari na kon gàllawaay nañu ci taxaw loolee lañu bëgg ñoom waa ànd gësëm ñu jàll ci l'exclusif dafa ñëw ci ñu bëri li ñu doon laaj démb Badara Sembène tey bu diaspora mi ma koy laaj nee na yeewi leen askan wi ndax Alioune Mar bu gëm sa bopp coalition ANCP mi ngi yeewi askan wi wala mi ngi Benno Bokk Yaakaar wala mu ngay waxaale comme nag tungu ne du teew nuy nataal jàppal ne kon Alioune Mar ci boppam tontu na la si l'exclusif moom Alioune Mar maire bu commune bu Rufisque Ouest nga xam ne dañu ko tabb 4e mandat ba noppi mu dem ci liste coalition gëm sa bopp wax na ko nee na nag fu mu nekk ni ñoom ci wàllu politique kenn moomu leen kenn tënku leen moom Alioune Mar kenn du ko jàll politique nee na bu dee tënk politique rek moom xalif la ci sa tëngeej kon nag du ci taalibe ba seek mu ne amul benn échange wala négociation yu nga xam ne ni yu sincère yu nga xam ne jot nañu ko def ba am lu ñu dëggal mi ngi ñëw par benn déglu ko rek mi ngi ñëw nee na waxtaan nañu weddi ko ak waa Bennoo waxtaan nañu ak waa Yewwi Askan Wi waaye essentiellement li ñu doon waxtaan mooy ville bi formation li nga xam ne moom mooy bureau municipal bi ñoom conseil waxtaan nañu seen biir déglu ko mais ma ñëw non xam nga boo nekk xam nga fu muy jeexalee foofu wax ji déglu ma léegi liiral lépp rek yow fi mu toll sax wax ji la kay waa léegi expliqué noo comprendre léegi liiral lépp rek bàyyi la député boobu wax nu mu comprendre yow noo mën a bokk ci benn liste ba gagné ab commune après waxtaan ak Yacine waxtaan ak Fofana yow kii mooy fi nga nekk toog non précision waxtaanewul si commune bu ouest parce que moom moo gagné ouest mais ville bi waa Yewwi Askan Wi ñoo ko gagné waaw mais boo boolee opposition bi li nga xam ne ñoom la ñu am mooy gëm sa bopp Yewwi Askan Wi ak yeneen parti yi ñoom ñooy ëpp ay conseillers Yewwi Askan Wi du coup quel que soit alpha tractation dafay am maanaam waxtaan seen biir Yewwi Askan Wi day def le tout pour am ñu mu waxtaanal pour am ay propositions yi mu def mais ñoom it ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi dañuy def ñoom it seen tractation waa Benno Bokk Yaakaar dañ leen gagné ñoom it ci ville bi ñoom it ñu xool ñoom nan la ñuy créer tamit ñañ waxtaan ak ñeneen joxante loxo parce que pour formation bureau municipal bi la dañ naan kaay ñu waxtaan ma jox la ay adjoint dañ naan kaay ñu waxtaan boo bëggee mën naa la joxe adjoint alors réaction bi am na élément bu jàll sànq ñoom seen réaction en français léegi ñoom nee nañu waxtaan ba jubboo jot na am ak ñoom seen diggante ak Yewwi Askan Wi loolu kenn bañ ko mën na nekk quoi. si ko yow fi nga bëgg ma ñëw fi naa fi xam naa ne moom phrase bu bi la bëgg mu ñëw fa quoi donc Badara Sembène ñoom yeewi nañ la si bu dee conseil municipal bi bu ville bu Tëngéej jot nañu waxtaan ak waa Yewwi Askan Wi xam naa déggoon nañ ci ay kàddu ñoom waa coalition ANCP gëm sa bopp très bien bu nga xam ne Alioune Mar continuer mu ne nag digganteem ak Bougane Gueye Dany seen ànd bi
ci respect la ñu ko teg. ànd nawle waaw ci dëgg la ñu ko teg. nee na nag daje nañu ñetti yoon sa Tëngéej moom Alioune Mar mooy wax ba tey. ci campagne bi jot na fa voilà ci campagne bi ñoo àndoon. waaye masuñu toog waxtaan ci wàllum koppar masuñu toog waxtaan ci wàllum matériel. bref jokkalante am na wala amul wóoruma. mais Alioune Mar mooy wax ba tey. waaw d'accord conviction. mu ne nous restons ouverts à toute structure politique pour des discussions politiques. voilà mu ne nag. ñoom kenn tënku leen mais moom laa njëkk a wax ñoom kenn tënku leen ci wàllu politique. waaw bu dee waxtaan ci wàllu politique. pare nañ pour waxtaan ak ku mu ci manti doon. du samay kàddu Alioune Mar moo wax bu fekkee mën nga bëgg a jël kàddu bi wax tekk sama kaw. Alioune Mar mooy wax le maire bu commune bu Rufisque Ouest. nekk Benno Bokk nekk gën sa bopp. nay leer. leer. waaw maanaam man du samay wax. maa ngi seen TV fi laay liggéeyee. waaye kat jënduma fi bàmmeel mais ku ne xam na ko. mais bu ma nee wax dëgg yàlla fi nekk moom dem laa bëgg su ma El Hadj Ndiaye woowee ma dem bu ma Cheikh Niass woowee ma dem bu ma waa TFM woowee ma dem. su waay loolu mooy respecté wu fi ma nekk. waxul dem laa bëgg dane mooy man sérieux ma. waxul dem laa bëgg dane ubbi naa si ku ma woo ci waxtaan politique. loolu mooy waxtaan ci wàllu politique. waxul ne ku ma woo ma dem. loolu nañ dem. xayaan bu dégg séeréer. monsieur le maire Alioune Mar dégg nga li nga xam ne moom la El Hadj Mouhamadou Mansour Diop wax la député du. man waate nga dégg nga ñoo sax sama mbojj de déedéet. man kaay ma xamal la nag waate nga dañ laa sopp. maa leen gën a dañ laa bëgg de. wóor na yàlla ak ñoo la bëgg. Mamadou Fofana dégg nga li nga xam ne moom la wax. donc tontu nga ñoom moom li ñu doon xaar ci tontoom. moom tontu na Alioune Mar voilà maire bu Rufisque Ouest évidence dafa ñëw ba tey ci Bougane Gueye Dany fu mu nekk jàkkaarloo ndax réalité politique maanaam li ñuy dund dëgg ci wàllu politique fii ci réewum Sénégal moom mu ngi koy dund moom Bougane Gueye Dany autorité yi l'autre échec moom mooy sunu njiitu réew mi président Macky Sall ak nag agence bi ñuy woowee kon ASP yi gars yi jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji ba tax ñoom it ñu wàcc fës kee ne wane seen bopp am ñi nga xam ne jot nañ leen si teg loxo wàllum débauchage ci opposition bi Macky nag jamono ji dafa mel ni dafa takk dàllam wutali législative yi fu mu nekk nii nee nañu législative yi moo tax muy jële fu nekk ku nekk rek mu ngi lay jéem waxtaan négocier ngir dugal la peut-être ci ab listam wala nag ngir yokk dooleen jëm ci législative yi ndax nag représentativité la bëgg ca pencum ndawi réew ma wala majorité en tout cas lu mu ci manti doon politique ci wàllu Sénégal gis nañu kon nag situation bi nu mu demee ñu dem ci Sud Quotidien profil premier ministre bi ak équipe bi mu war a liggéeyandool jamono ji nag président Macky Sall ci loolu la ne ani kan moo mën a nekk premier ministre jamono ji ñu toll nii ani kan la ñu njoxti ni moo war a doon premier ministre. xam nga maam ani kan. am na yoo xam nit ñi bëlëf bi ñu nekk ci nit ñi. jamono Abdoulaye Wade dañu doon wax naan kan moo mën a remplacer Abdoulaye Wade. gis nga fii 17 millions Sénégalais kenn ku nekk mën a doxal lu ñu la dénk. réew mi xoolal ñëpp ko mën a doxal président Macky Sall lan la ingénieur. ñaata ingénieur la nekk Sénégal. Boun Abdallah Dionne lan la woon. li mu doon ñi ko mën a nekk Sénégal fii bépp DG wala ministre boo fi gis mun naa nekk PM. c'est-à-dire ku koy doon ak est-ce que dina ko antan ñëpp a ko antan amal patriotisme ak bëgg réew mi xam nga lu ñu bëgg. mu indi PM réew mi dox. day ba avancé. président Macky Sall. ndax yàlla le député du peuple nee na ñu mën koo respecté quand même. le député du peuple nee na. dëkk bee sooxe. li ñu soxla mooy nga andi premier ministre. soxla ñu nga calculer ndax dina baax ci législative prix yi nekk ci marché bi amul contrôle. wallahi booy dem ci marché bi nga xam ni yëf yi amul contrôle. ceeb bi dafa yokk ceeb bi diw gi yokk suukar bi yokk saabu yokk. maam lépp a yokk. voilà lépp la yokk moom ñoom it yéen a kaay bi ñëw na si waa santé ñoom nee nañ dañu soxla. percal bi nga xam ne dañ ciy soxla moom da sax da nga koy muslu. percal sax daa yokk muur néew. sax daa yokk. njëg li daa yokk. bu ñu demee ba socc yokku tamit. ñu xam ne Sénégal fii. ci luy baax la benn duq seddul ñu ñëw ci les échos dafa ñëw ci rémunération agent de fonction de la fonction publique révélation yi nga xam ne agent de santé yi ñu ngi koy def ñoom ci boppam wax nañu ci yéenekaay bi les échos yéenekaay bi ñëw ci également Ousmane Sonko ba nga xam ne dugal na beneen demande bu nga xam ne ni dafa jëm ci benn mainlevée ci contrôle judiciaire bi nga xam ne ñu ngi ko teg jamono ji yéen ay avocat am jamono ji kon ñu ngi si dox si lu nu mel L'As Quotidien ñëw ba tey ci les gësëmeurs yëngu-yëngal la ñuy waajal dugal nañu ab préavis de grève nee nañu nag soo moyul 25 mars
bii di ñëw grève lay doon fii ci réewum Sénégal banque seen yoxo ci wàllu ko wér-gu-yaram ba noppi marché national ñu ngi koy waajal ñoom gësameur yi kon nag jot nañu ko waxtaanee mu mel ni accident bi nga xam ne moo amoon si yoonu Porokhane bi juróom-ñeent ñoo si ñàkk seen ak bakken am lu ëpp ñaar fukk ñu sa jëlee ay gaañu jàppale ne kon 15 millions de francs la ñu jox ñi nga xam ne ñoom ñooy victimes yi jox nañ leen ko jox ayca kon nag Yacine dafa mel ni yegg nañu si dëj dëpp gi de jot naa laal quotidien yëpp waaw demal si Oja amul du Oja amul waaw kaa ñu xibaar benn yoon ñu def xibaar waaw nañ dem xibaar ay xibaar bi ndax yaa couvrir démb di ngeen teewlu ci suñu jotaay xibaar la Jomet ay dara waaye it Cheikh Seck la tudd moom mi nga xam ne moom moo nekk premier adjoint bi Bougane Gueye Dany tamit dina ci àddu jëm ci mbiri géejawaay yi donc focus bu rëy la ñu ciy def ci li nga xam ne moom mooy jotaayu xibaar bi sa Kaolack également gis nañ coow li ànd nawle ak ña nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar loolu it dinañ ci waxtaan ci li nga xam ne moom mooy suñu jotaayu xibaar bi mais Mamadou Fofana leneen lu ñu war a waxtaan yi tamit laata Yacine di yegsi moo di ASP yi ñu radier dañu leen radier ndax dañoo wàcc ñu tuddee leen ay fauteurs de trouble est-ce que sanctions yi mënoon na yegg ba foofu est-ce que mënuñu ko woon waxtaanee oo leen waxtaan leen ndax nag njiital ASP lu mu ci manti doon borom kër la donc borom kër bu ne laata ngay yëkk sa wet di dóor oowal sa njaboot toog waxtaan ak ñoom ba noppi laata nga leen di dàq complètement ci li nga xam ne moom mooy secteur bi. waaw sur ce plan-là quand même li nga xam ne def nañ ko teguñu ko fenn. pourquoi teguñu ko fenn parce que man mënuma comprendre ne yow da nga ne wéy ba le 3 mars amee jëm le 8 mars nga ne la jeunesse je vous ai compris dégg naa leen nga teg fi ay politique ne wéy pour résorber gap de chômage bi la utal nit ñi ndaw ñi ay xëy mais nit ki mënoo ne da ngay utal nit ay xëy ba pare di wàññi ay xëy pourquoi ay nit yoo xamante ne nii pendant 8 ans ñi nga fayee ko fukki junni bëgg nañ seen situation changé génn taxaw ñaxtu ko nga ne loolu du fi amee te ci jamono joo xamante ne nii kat yow yaa ngi wax ne man dama bëgg xeex li nga xamante ne nii moo jëm ci wàllum wéy ndaw ñi dañoo am problème mu liggéey nañ ko lijjanti nit koo xam ne fukki junni lay fayeeku boobu ba léegi te xam nga tële mënut weesu nga ne wéy xale yi dama leen di utal liggéey dama bëgg régler seeni problème mais nit ki nga teg ko ci fukki junni pendant juróom-ñetti at xooloo ne war na mën a avancer xooloo ne kat ne fukki junni kat dafa minime chaque année naa mën a def loo xam ne au moins dina tax xale yi am espoir toog pour mën a liggéey dina tax ñeneen ñi nga xam te nii ñi ngi nekk sax di ut liggéey ñu mën a am espoir mais ce qui s'est passé ak kaawu ASP yi jurul lu dul désespoir ci jeunesse bi loolu lay gën a indi loolu lay gën a jur parce que tey jii nii ay xale yoo xamante ne nii defuñu lu dul parce que am nañ jom bëgg nañu liggéey bëgg nañ teral seen waajur bëgg nañ peut-être def la nga xamante ne nii tey ëllëg ku leen ci fekk ku ne naw leen mais nga jël ay sanctions yu ci toll nii radiation teg leen ko ne leen wéy dellu leen seen kër yi donc incohérence yooyu noonu je crois nguur day moytu loolu lépp loo xamante ne nii da nga koy teg da nga koy planifier nga saytu ko saytuwaat ko bu baax et de telle sorte que les effets escomptés ngay def muy mën di am mais tey mënoo ne wéy damay xeex chômage tey nga xëy ay ASP ay ñoo xam te ni ay borom kër nañ ñuy yaakaar leen nga leen di fay fukki junni wëlbatiku ne leen dem leen tooge au moment où tey jii nii yaa ngi gis ñoo xam ne ña ngay dund goo xam ne dalay leer na ñuy seen salaire may la ko fii ñaata ministre ñoo fi am ay teranga yoo xam ne da ngay xam ne la ñuy fayeeku ak la ñu am may leen ko ñaata DG ñoo fi am loo xam te nii da ngay xam ne seen salaire u DG may leen ko ñoom ñu ngi ciy teg seen bët et pourtant teewut ci liggéey boobu dañ ci nekk te tey def nañ de telle sorte qu'ils sont devenus incontournables nañ dem laaj mairie nañ dem laaj administration territoriale nañ dem laaj policier nañ dem laaj gendarmerie bu fekkoon sax amuñu woon njëriñ à la rigueur peut-être mun nga wax mais tey munoo ne damay xeex liggéey di rajo ay ndaw munoo ne tey jii nii woy xale yooyu dama leen a bëgg a maintenir te tegoo benn acte boo xam te ne nii tey da leen di rassurer. ayca doy kon nag ni ñu leen rajee loolee ñëpp ñu ngi koy ñaawlu du ñàkk nag waxtaan dana am ba ñu jubboo ndax nag faw ñu ut ci ak solution 7h50 ñu soobu ci li nga xam ne yéen a kaay ñoom la xëy fësal gannaaw ba mu nuyoo baax sama mbokki mool yi ni ma koy defee saa su ne ndax ñoo ngi nekk biir géej ñun ay lébu leenu laakoon faakoon ñaakoon may remercier bu baax Marie Ngouda depuis xaar yàlla moom ma jox ensemble bi ma sol sama rakk ji donc merci. ñu koy door wax yéen a kaay groupe des médias la tribune mu ñëw ci li nga xam ne moom mooy njiitu réew président Macky Sall dafa mel ni kon
ndëgg sërëx ba suruxal maître Abdoulaye Wade jamono ji mooy yoot ki nga xam ne rek moo di président Macky Sall ndax sa la muy dox jamono ji dafa mel ni mooy ëllëg la nga xam ne moom moo koy suruxal ci fii ñu jëm ci wàllu politique El Hadj Ahmed Aïdara jot nañu koy installé ci mairie bu Guédiawaye ñu koy jaajëfal baax monsieur le maire bu Guédiawaye di ko félicité jot nañu koy installé waaye nag jamono ji blocage bi mi ngi am ni leen ko Mamadou Fofana waxee sànq nii ci installation li nga xam ne moom mooy bureau municipal bi ayca le député du peuple. xanaa kii ni solo yore olof. gisu ko. daa xamul coono. waaw gis nga. waaw yow ba nga dëgg parce que bii say style la. bii say style la. bii say style la. Daour Ndiaye moom nag jamono ji dafa mel ni àdduna jëmale ci mbirum li nga xam ne moom mooy candidature am ci. ñu jëm ba tey ci yéenekaay groupe des médias l'enquête bi nga xam ne ñu ngi koy wéyal jëm ci incendie bu mairie bu Njirnda loolee nag enquête bi mu ngi wéy ba léegi yéenekaay bi di Walf Quotidien dafa ñëw ci retard bi nga xam ne moo am ci gouvernement bu yees bi nga xam ne wares nañu ko tabax ak yenn ci ay ministres yi nga xam ne neexul ba neex mais fu mu nekk nii bu ñu tëddee duñu nelaw ndax yaakaar nañu ni kon jamono ji soo moyul seen ndombal tànk ministre fii lay yem ku ci mel ni ministre des xale yu réer waxuma kenn nag waxuma kenn dafa am ay ministre xale yu réer waxante dëgg dafa am portefeuille xale yu réer ak sa xarit bu sàngal ak sa xarit bu sàngal kam ban xarit ministre Omar Gueye du sa xarit yaay si xaritu ñëpp la waaw dëkk ya quartier ministre dëkk yi des quartiers xaritu ñëpp la ñu ne am na ci ay ministres yu nga xam ne nii non moom na sama mbokkum Tëngéej la ñun waa Tëngéej suñuy ministre nañ ñu ko bàyyi ñun rek moom nag yéenekaay bi dafa ñëw di am na ministres yu nga xam ne ni ñu seen toogaay daal wax neexul ba neex mais dinañ ko xoolaat ndax seen liggéey dafa des sub yëngate soo mayul gouvernement bu yees bi ñoom nag ci boppam dañ leen ciy génnee installation mouvementée bu El Hadj Ahmed Aïdara jot nañu ko installé ba noppi takkal nañu ko li nga xam ne moom mooy écharpe bi kon nag moom mooy maire bu Guédiawaye waaye nag tàngoon na lool démb foofee sa Guédiawaye ndax 9h ba 23h la ñu fa nekk waa Benno jamono ji dañoo dañu bëgg def seen i deal seen i tractation ngir nag mën a foqatiwaat ndamuk waa Yewwi Askan Wi loolu moom moo bloqué installation bureau municipal ba loolee la ñu gis foofee ci yéenekaay bi di Walf Quotidien Vox Populi dafa ñëw ba tey ci El Hadj Ahmed Aïdara ma nga xam ne jot nañu ko installé waaye nag ci kaw violence ci élection bureau bi nga xam ne dafa bloqué ndax nag gis nañu kon kaddu yi nga xam ne jot na fa yëkkati jëm ci diggante El Hadj Ahmed Aïdara ak ki nga xam ne moom mooy Aliou Sall préfet bi ak nag Racine Talla coow li bari woon na fa loo ku si nekk jox xor bi nga sa moloom foofee nga xam ne rek moo di sa mairie bu Guédiawaye Mouhamadou Lamine Massali waaw lu ci gën a neex benn moment ne ko mais yow Aliou waxuma la yow xanaa di yow laa ne da nga génn saal bi. Aliou la nii rek. nee na ko mais Aliou xanaa di yow laa ne da nga génn saal. waaw mais début bi ñu soog a gisante waxtaan bi. oui oui de civilité la woon xam nga gis nga Aliou takkal ko mais laytaayu. laytaayu la. lañ lay lalal te suuf. nee naa leen politique yéen a jël politique def ko diine. gars yi politique calcul kaw ngay nooy ci suuf ay ndég lañ ciy def. politique gars yi calcul ay stratégie defuñu kaay affaire de kii de. toog leen foofu bu mën Lamine Massaly moom nag bu fekkee Bougane dafay tibb tànk président Macky Sall moom Mamadou Lamine Massaly tibb tànk Ousmane Sonko la nekk jamono ji dem na ba Ziguinchor ngir nag yëkk ci ay kaddu teg ko ci kaw ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko te nag nee na nag Khalifa Sall Karim Meïssa Wade ngalawaay li ngeen yor jox leen askan wi ndax nguur gi daf ko soxla ci defar li nga xam ne moom mooy régler problème école bi Mamadou Lamine Massaly moo yëkkati yooyu kaddu El Hadj Ahmed Aïdara sa Guédiawaye installation bi dikk na ci mais également Barthélémy Dias sa mairie bu ville bu Dakar moom jot nañu ko installé ba noppi la mu xamle moo di moom jógul ngir defanteex nguur gi na teel na ko nguur gi xam jógul ngir defanteex ñoom nañu ànd liggéey ngir suqali ville bu Dakar ndax mooy sunu capitale moom Barthélémy Dias loolu la woote moom jàmm la woote ci gestion bi nga xam ne moo war a am foofee sa mairie ba le témoin comme ni ngeen ko waxee dañ ko la laytaay xam wala nu mu ko tuddee ni ngeen ko waxee sànq mais nag témoin nee na Aliou Sall dafa piégé kii nga xam ne mooy El Hadj Ahmed Aïdara loolu moo yëkkati xolu Ahmed Aïdara ba mu yëkkati yenn kàddu yi foofee nga xam ne mooy sa Guédiawaye donc le témoin noonu la gisee ndëgg sërëx ba nga xam ne kii di Aliou Sall tegal na ko kii di rakkam ji mën naa ko wax
foofee sa Guédiawaye lay Ahmed Aïdara Sud Quotidien installation bu maire élu bu Dakar Barthélémy Diaz moom nag jot nañu ko takkal moom it écharpe bi kon nag leer na moom mooy maire ba maire la foofee nga xam ne moom mooy ville bu Dakar Khalifa Sall la jël daal di koy nommé maire honoraire donc Khalifa Sall delluwaat na sa mairie bu Dakar jële woon nañ ko fa jaay ko doole wañ loxoom jëlee ko fa kon nag Barthélémy Diaz jàppaat na ci loxo bi andiwaat ca mairie ba fay na naar bi xoromam moom su ma neexee ma waxee ko noonu. source a dafa ñëw ci la nga xam ne moo waral blocage bi sa mairie bu Guédiawaye ndax yéenekaay yëpp pratiquement si la ñu ñëw si la ñu ñëw mel ni kon yéenekaay bi ñëw na point par point comme ni ko rek Mamadou Fofana defee sànq ni 9h ba 23h xam nga 22h jot nañu ko fa waxtaanee quand yu Khalifa Sall jamono ji dañu ngay civilé ndax nag 8 si 18 adjoints yi yu baxti ñoom ñoo ko jël. ñoom camp wu Khalifa Sall yi kon nag jot nañu seen wàll ci li nga xam ne moom mooy seen ndam gi ca foofee nga xam ne rek moo di mairie ville bu Dakar Rewmi Quotidien Sonko à l'OFNAC la semaine prochaine kon nag déclaration de patrimoine am la ñuy xaar mu def ko ci maire yëpp dañuy def seen déclaration de patrimoine wax li ñu amee ci koppar laata ñu fay toog kon nag ñeneen ñu ngi xaar Sonko yéenekaay bi di Rewmi Quotidien moo ko wax ñu ngi koy xaar foofee nga xam ne moo di sauf nag ngir mu def déclaration de patrimoine am élection départementale sa Kaolack ànd nawle faire un gribouillage loolu ki ne waroon na koo lire Yacine moo yooyu dafa may neex Yacine di ko lire quoi comme Bourboui Bourboui sama jëkkër mag moom la Ousmane Wade moom la mënul muñ j'ai des Bourboui ayca élection yi mu mel ni foofee sa diwaanu Kaolack El Hadj yaa ngi ko doon wax man nag li ma bëgg laaj mooy xam nga Kaolack foofu doon nañ fi tudd affaire ay xajax ñoom seen sa élection am na si diggante sëriñ bu baax ñoom seen loolu war nañ ko lijjanti de élection départementale foofu xaj yi ñu doon wax la amu fa woon. kii moo doon wax ne ay xaju sëriñ boobu yee tax directeur u Sénélec bi Biteye nee na xaju sëriñ boobu yee tax ay nitam voté wuñ Biteye ay nitam dañoo ragal waaye dañoo xool ay baaful la woon ay lan la woon baaful ay baaful sonorisation yi dafa mbow kon ñu ragal nañ xaj de muy gars yi daw leen xaj yaa ngi ñëw yow mbow wala ñu daw kilifa nu mu mën a defee ci recours ay xaj yi mbow ndax samay nit voté non ba du solo ni portable buñ teg ci kii mbow xam nga ni daw non Sénégal nañ dégg lu ne baafu lañ teg son yi mooy comme baat ni mu doon campagne waaw mbow dégg mbow ñu ne baax mbow sëriñ mbow ñëw na mbow bi tey ni wuy dee nañu installation tës noonu lañ ko tuddee xoolal xel yi wuy ma xel yi de Dakar la traversé kon ñoom boobu la ñu dalee Kaolack ba Dakar waa jeexal nañu Yacine dañuy jeexal sa tës nee nañ installation mouvementée bu conseil municipal ba bu Guédiawaye nee nañ dem ba tës la woon ki ko doon animé mi ngi nekkoon El Hadj Ahmed Aïdara ak Aliou Sall am préfet ba donc El Hadj Ahmed Aïdara mooy joué rôle am moom mi ngi woon si poste préfet ba moo nekkoon El Hadj Mamadou Mansour Diop moom moo nekkoon préfet ba léegi Racine Talla moo nekkoon kan. léegi Aliou Sall man kan la war a nekk est-ce que du nekk Cheikh Sarr. wala Mantoulaye. Aliou Sall. moo si war a nekk. njox ko Cheikh Sarr. wala mooy kii di laaj kii di poser question yi te mu nekk sa Touba. xaw ma nan. waaw xaadim original nan la xaadim original kaw. Mantoulaye nag laa doon wër moo nekk xaadim maye koor moo nekkoon ci wet. léegi Bougane mooy chimère ba. Bougane nag moo nekkoon chimère parce que moom ci guddi gi la ñëw moo taxaw fee di wax. daa def si kii la yow. nee na préfet bi 8h jot na bu ma tutuwaayee. mbow sa place yow mbow. Yacine li mooy deuxième fois. Yacine je te jure. nañ jaar si xibaar yi dimbale ma je te parle sérieusement. c'est-à-dire fait bi moo drôle mais dëgg laa lay nekk. xam nga non ñu doon ànd ak Barthélémy Dias si campagne. waaw xamoon nañu xaj bi nekkoon ci son la mbow. léegi nag Kaolack ne biñ ne mbow xam nga bi tey moom naturellement boo xoolee rek ñu newul mbow. waaw léegi ma ànd ak gars yi xaj baafu ñu mbow. aywa nañ jàll si xibaar yi.
Sen TV si juróom ñetti waxtu ca Kaolack salaamaaleykum installation Ahmed Aïdara démb yombul woon benn yoon waa Benno Bokk Yaakaar ay pexe la ñu nas ngir fexe am doole lool ci jàkkaarloog moom ba xëy na du mun gouverner ci na mu jaadoo mu naan di dil ba ci njëlbéen ba Cheikh Sarr mu fa nekkoon ni maire yàggoon fa lool bëgg a nekk premier adjoint au maire la ñu xam ni am na palang bu ñu nas foofee ci Géejawaay Bougane Gueye Dany demoon na fa ngir fësal ndimbalam ci Ahmed Aïdara lu mooy loolu itam dellu soit rek ci li mën dal li nga xam mooy maire ba ak li mu ko jox ni wàllu xel ak xalaatam des na wax itam ci ASP yi toll ci juróom-ñeent ñu dàq leen loolee nag tax na def nañu ndaje ba noppi réagir itam dellu soit ci ñàkk ànd gi ñu ñàkk ànd ci seen dàq boobee daañu entamé itam benn grève bu amul yamukaay muy grève illimité tey ci aljuma ji sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup yéen kaay Mantou lay Cubundoye Fram Fàcce gi ak Mambay Ndiaye. Voici Trafic News. Papa Alé jot nga sa téléphone kon. yaa ngi may dégg ma ne jot nga si sa téléphone léegi kon. non. Papa Alé Cissé daa waddal téléphone am si mbedd bi ku ko gis rek. mun na am ngeen foo leen daal téléphone fi mu nekk nii woote leen rek ba xam incha allah yàlla baax na. Papa Alé